àll bu lëndëm tudd indi buriki bari xëram lool ñu ma yaa ngi suriki foofee la coy yay wax di yuuxuy xaacu làkki faransa sib tongay saak saajo ñu sànni leen ci doj wu tuddi wiir wiir sàmba di wiir wiiri sëriñ bay saf weer Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante nag ahlu badar ñuy saafante ñépp rang defi gawar nee na keroog ànd nañu jibriilu mu war ca kaw xay soo mu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaat ya moo ko tekki. bismil xadimi barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati sëriñ Saliou fataxta baaba sukri fi sahri safar tayiba nafsin doona durren aw safar murit du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat saa bu demee ba neen dikkaat yal nañ ñu jekkuloo safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara ji ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax daaray waxtaane borom Tuuba ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu wér di ci jiital bala ñuy wax dara rek di ñaanal sunu kilifa gu baax gi as-saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom di kenn ci ñun ahlul xasida waaye di kilifa ak yoonu murit yépp jeex takk ci aji màgg yi ñu bokk leen lu ñuy dund ci sëriñ bi ci neen ko mën a waxee waaye moom nag fa mu ne kenn moom mën naa ni fekk ko fa waaye loolu day tawfeex ci ñun di xaas ci ñun wala bàyyi xal yu jóg xen ma waxoon ni ki fi nekkal sëriñ bi daa bokk ci ñun ahlul xasida mooy ñun ahlu pas-pas ndax loolu yombut doon xalifa ba noppi di mën a yéegi murid yi ci pas-pas loolu laneen la kon waruñoo deñ ñun ci di ko bàyyi xel bis bu set di ko ñaanal mu yàgg ci suñu kanam te wér lu mu fi gën a yàgg gën a wér rek muy gën a doon suñu ndimbal di gën a doon suñu njariñ ñuy gën a yëg nag màggu aji màgg yi kon ñu ngi koy ñaanal bu baax naka noonu di ko ñaanal bu baax nag Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak mboolem bunti kër yi Cheikh si bayiwuñu kenn ginnaaw loolu ñuy nuyu di siyaar waa daara ji ñëpp bayiwuñu kenn waaye di jël nuyoo bi ak siyaar bi nag di ko teg ci loxol suñu jëwriñ ji ñu feggoon muy Serigne Saliou Fall jaamu borom Tuuba moom lañ baaxoo àndal jotaay bi moom itam lañu àndalaat jotaay bi nii waaye mu feggoog Serigne Mor Talla Thiam alalu borom Tuuba waaw kon man damay wax alalu sama borom rek bëgg na lu yomb lool waaye alalu sama borom rek su ma ko waxee xanaa dinaa ci duggaale waaw ñu ngi leen di siyaare ñëpp Seydina Jibril al Mouridiya ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare waa daara ji ñëpp nag bayiwuñu kenn suñu jëwriñ Serigne Abolo topp jëwriñ Serigne Ibrahima Mbaye ak mbokki soxna yi tamit soxna Maam Boussa Fall mi leen jiite soxna Maguette Diagne mi ci topp ak mboolem ñu ko àndal ñëpp rek xam naa lim bi du yomb te waxtu yi jot na dañuy daal di jublu rek ci liggéey bi bala ñuy agsi kon ci biir jotaay bi ñu jox Serigne Saliou mu nuyoo bu noppee jox Serigne Mor Talla mu nuyoo su ko defee nag ñu daal di fas yéene wéyal jotaay bi nañu ko baaxoo amale wéy rek ci màggoog aji màgg ji ak yéemeem ak ci mbiram yi nga xam ni kenn fekku ko ci kenn séenu ko ci kenn musta am lu mu am kenn musta xam lu mu xam ndax ku am mbaa nga xam moom moo tax nga am mbaa nga xam kon nag Serigne Saliou bismillah xaddiimi ak Serigne Mor. bismillah xaddiimi barkeb aji màgg ji borom Tuuba alhamdu wa sukuru bi cheikhina wa wasilatina wa rabbuna borom Tuuba wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina mawlaana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridin wa habli al ilhama wal baraa wa xassili lidaana wal yaraa wa jaal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab barkeb ku tedd ki noo ngi nuyu bu baax a baax waa daara ëtt waxtaane borom Tuuba di sof sunum nuyoo ko sunu siyaara ci Serigne Cheikh Diop Safar ci nuyu matale bi nga xam ne nuyoo na ko yaakaar naa yóbbaale na mboolem sunum nuyoo kon nin ko baaxoo daan defee rek ñu santati borom Tuuba mi nga xam ne moonu mayaat ñu dëkkati ci jotaay bu màgg bu tedd bi kon su ko defee dañuy wàcce kàddu yi jox sunu jëwriñ Serigne Mamar Talla alalu borom Tuuba. bismillah xaddiimi barkeb aji màgg ji baxdal hamdu wa shukru li sayxina wa kulli yadina ki dox suñ diggante jéng ak jaxal na ma dox suñ diggante bàkkaar ak bekkoor ku baax ki aji màgg ji ngi nuyuwaat bu baax ak ziyaaraat bu baax a baax mbooloo mi waxtaane màgguk aji màgg ji di waa ëtt waxtaane borom Tuuba
di leen joxaat seen yéeguwaay ci sëriñ bi di nuyuwaat bu baax mboole murid yi fi nekk ñëpp rek bàyyiwuñu kenn waaye di beral am nuyoo ak ab siyaara murid yi nga xam ne ñoom lañ feggool ci jotaay bi di sëriñ Cheikh Diop Safar ak sëriñ Saliou Fall jaamu aji màgg ji di santaat sëriñ bi ci bam ñu dimbaliwaatee ba nu fekkewaat jotaayam bu màgg bi di jotaay bi waxtaane sëriñ bi di bég lool ci ànd gi nga xamante ni ànd nañ ko yéen kon demee ne suñu Cheikh rek mboolem nuyoo beeg yëpp rek dañ koy dugalal ci seen biirum nuyoo mu yóbbaaleel ko fa tabaarakal xadim. waaw sa sëriñ Mor tabaarkàlla nuyoo bi matale na lool tabaarkàlla kon xam naa rek ñu leen di xamal ne it jotaay bi tey ñu ngi koy amale fii ci Touba Ngélamu waaye ci daara yi sëriñ Basiru Ba ma faatixoon Bisri tey fi leen amale jotaay bi kon sëriñ Basiru ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax moom la ñu feggool itam ànd ak moom jotaay bi naka noonu Asnal Xadim sëriñ Xaadim Diouf mi nga xam ne moom saa su nekk ñoo koy ànd ban dalee di def jotaay bi ba tey mu mel sax xam naa ngànt xaw na koo téye tuuti waaye moom dana dabe si kon su ko defee ñi ngi siyaare ñëpp rek kon Serigne Saliou mel na ni dañ daal di fas yéene kon tabbi rek ci jotaay bi ci waxtaane aji màgg ji mu mel ni am na fa ñu ci jotoon a jaar ba agsi ci moomeel yi ñi ngi woon ci axtaytanil jamiha doona sala bi wala yi taxulu su la wax tattala bi dara jënn ci waaw lépp la ko yàlla jox moom lépp loolu nag daa mat a xam te mat a gëm soo ko xamee ba noppi doo yem ci xam nga de waaye da nga ko war a gëm ndax waxi aji màgg ji waaw la sant gëm la sant da nga naan waaw ba noppi mooy xam naa waaye gëm na nga ca topp waaw gëm rek waxam ji waaw man nga ni waaw xam naa ne moo ko bind waaye gëm gi dañ ko war a gëm ni nu gëmee alquranul karim noonu lañ war a gëmee waxi aji màgg ji ndax uktubu naaxila minallahi wa min xalamihi waaw fi roofi lam amin kon noonu la demee ndegam lépp lu muy bind ci lawhul mahfuz lay bàyyi ko ni nga gëmee alquran rek noonu nga war a gëmee am mbindam amul lenn luñ ci maanaam déng-déngal sëriñ bi dañ ko war a gëm ñu baree mel na ni li leen di téye ci seen diggante ak aji màgg ji ñun moom mucc nañ ci waaye mooy maa ngi tuub ñàkk gëm waxi sëñ bi niñ ko war a gëmee waxi sëñ bi dañ koy gëm danga koy gëm bu wér ndax kat bu dul dara da ngay xool yow da ngay xam kan mooy aji màgg ji moom miy wax mooy kan loolu ngay njëkk li sax Cheikh Mamadou Mountakha di wax nañuy jéem a xam sëriñ bi nañuy dund sëriñ bi mooy soo xamee kan mooy aji màgg ji wala li nga mën a xam ci moom ndax daa am looy xam ci moom dégg nga di ko dund kooku loo gis mu bind ko da nga xam ni lii ni nga gëmee alxuraan nga koy gëmee waaw dara du ca soppiku buñ ko soñoon wax sax da nga naan na ngay gëmee mbindam sax doo ko gëmee alxuraan suñ ko soñoon wax loolu la ñuy wax ndax moom waxam du deñ te gis nga yàlla su ko neexee wax ba mu neex ko mu dindi ko dara du ko ca fekk de ndax nu mu ko waxee fa xaalul li ma yurit lu ko neex def di kii nag day kook bala moo wax day fekk bu fekkoon yàllaay soppi mbir yi ba noppi ni ko Ahmadu waxal mu soog a wax kon kooku day mel waxam boo ci déngalee dara loolu mooy weddi yàlla gi gën a mag ci kaw suuf waaw fi nga ko jàpp ne da ngaa gëm yàlla jàpp ne da ngaa ragal yàlla ba tax boo gisee léeg-léeg mbindum sëñ bi muy fees sa bopp ba nga mel lu koy déngi wala yaasu billahi ndax xoolal ci Minanul Baaxil Xadim jëlal xës dëggoog nga xool ko yow mi nga xam ni tey dese ngaa xam waxi ku baax ca tàmbali ba la ci sëñ bi wax ba nga xam ni waxam waxuma la weddi waaye sikki sàkk lay bañ sikki sàkk rek boo ko defee rek yow ndeke dugg nga ci yéefar yow bu yàgg te yëgoo waaw bokkuñu sikki sàkk rek waaw loolu mooy sikki sàkk mooy li ngay njort ba xam am na wala amut loolu mooy sikki sàkk waaw sëriñ bi nag ay waxam sikki sàkk sax da koy bañ da nga koy gëm 100% noonu la demee mooy gëm 100% amut loo ci weddi loo ci déngal ak loo ciy sikki sàkk waaye itam amut naan xëy na lii la ci jublu woon déedéet amut loolu waaw naan xëy na kat moom wax na lii waaye xëy na ba mu koy wax tolluwaay déedéet sëñ bi waxewut ci tolluwaay weesu na yooyu weesu na loolu day tuxale ci lawhul mahfuz di indi lu yàlla def ba noppi sëñ bi bind ko waaye du bind ba noppi sax ñu naan ko far ko ndax li nga bind amut ak nangam ak nangam déedéet kon kooku ay waxam
gëm la sant. boo demee ci fulkul masoon mi ngi cay bind ne wa innahu jaala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu mais ni nu gisee mbindum sëriñ bi rek nañ ko gëmee noonu ndax nee na ni mu ko bindee noonu la ko yàlla defee ni mu ko bindee rek suñu séeru noonu la ko yàlla defee kon gëm gi bala ñuy dugg ci moomee tuuti nga barkeelu ci tuuti ci gëm ku waxe ku tedd ki moom ni nga ko waxee maanaam waxam moom gëm la sant waxe ku tedd ki moom ni nga ko déggee noonu ko gëmee ndax du waxantu ndax fàtte ak jaawale daa set ci moom suñ ci wax du fàtte du jaawale kii wax ba ci yàgg giir na ci mooy kii fàtte baa muy jaawale baa muy juum moom du daanu jël ne ko gaa yi defee nga xam gaa yi njëkkee dañu dem ba fees ci yàlla wax lu ëpp su noppi tuubaat ko moo tax sax ku tedd ki déedéet moom ku tedd ki waxam sax du ko wax li muy wax du ko wax ci benn barab du ko wax ci ñaari barab yu bare bare la koy wax ndax lam ci ndax lam ciy jublu mooy li nga xam ne mooy dañ naan moom ka gannaaw benn la ko wax ko est-ce que fii defee nangam moo tax su ko waxee barab bee nga doxaat tuuti mu waxaat ko nga doxaat tuuti waxaat ko nag naa kii ki li muy wax tey li gën a doy waar ci waxee ko dégg saa su waxee ko li muy wax wallaahu alaa maa naqul wakiil mu yéeg kon kooka nekkul ci loolu kon li ko tënk mooy kii toxal ca lawhul mahfuus ndax say alxaaji Mbàkke Xaadim Xaadim wax na ne waxam xaqul yaqin la ni alquran nekk xaqul yaqin nee na waxi ko tedd ki mbind mi noonu la ne xaqul yaqin mi ngi doole mbindum ku tedd ki waaw kon waxam xaqul yaqin la ni alquran nekk xaqul yaqin am na ko waxoon ne ko nag diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko teggi samay wax nee na asamaan si nga xam ne yàllaa ko sàkk ak suuf si nga xam dara du ko yëng dara du ko mabb nee na nga wàcce ko teg ci suuf lem suuf si ba mel nag basak moo gën a yomb ne teggi samay wax daan ni man Ahmadu bant ba ma samp walu buftu gi mënu ki dara xam nga kon buxat waxam waaw moo tax kon kooku ay waxam moom gëm képp ci topp waaw te itam gis nga daankaafu na ci képp koo xam ne day sikki sàkkee waxam waaw mi ngi noonu kon moo tax waaw kon suñu li ñuy war a def mooy ñu gën a gëmaat ku baax ki dund ko ndax loolu xam naa sax jataayu boppam la waaye dañ cee ubbee tey waaye jataayu boppam lay laaj ndax dara lu jar ci kaw suuf ñu xoyal la ko wala ñu dugal ko ci sa bopp ba nga wàññi sa pas-pas lu doon ni bën puso ci sa bëgg sëñ bi wala ak gëm ko daray àdduna jëru ko amul ci kaw suuf ndax kat jaam ñi dañuy wax rek waaye fee moom Ahmadu rek a fa man waaw jaam ñi fee moom rek kay wax moom rek a sañ moom rek a man kon ay waxam gëm la sant loolu moom xam naa lu mat a yaatal lay doon ci beneen jataay waaw ay waxam lu munta ñàkk lu sëriñ bi moom ku baax ki la muy xool ba naan loolu munta ñàkk ci ñun munta ñàkk ci ñun waaw munta ñàkk wallaahi te dana akramani rabbi bi anna man raafaxani la budda waaw an yan xal aman waaw daa munta ñàkk ci ñi nga xamante ni ñoo ma jox seen bopp waaw aju ci man ñu am kóolitu gu wér ci man kóolute fekk àggunu bay gën a gëm waxi Sëriñ Tuubaa lan gisagut di ko gën a gëm ci li nu gis wallaahi lu Sëriñ Moodu Mustafaa waxoon dane su ma téewum ab kaas ba mu wër na ma kaas bii ma téye kaasu café la la ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci kaasu café boobu noonu laa ilaaha loolu Cheikh Mamadou Mustafaa ko wax moom mii Cheikh Mamadou Mustafaa mi moo ko wax moo tax kon loolu mënta ñàkk maa murid waaw wa tarku i'tiraadi mutlaxan walaw fii baatin alayhi fii ma qad raaw waaw mi ngoo ko moo tax kon murid gëm sëriñ bi rek te doyloo ko waaw walaw bi baatin wax donte sax baatin la maam sëriñ bi mi ngi lay xamal ne yow mi nga xamante waaw yow mi nga xamante da ngaa ñëw ngir doonu murit yaa ngi dégg na nga bàyyi diingat dëgg la ay mbiram diingat ci xol waaye diimat ci làmmiñ ak xel donte sax mbirum baatin la ndax Sëriñ Tuubaa da lay xamal ne moom dana jëf loo xamante ni boo ko xoolee ci téere doo ko gis waaw doo ko gis kon ma ngi lay dànkaafu ne la kon bàyyil diingat ay waxam waaw wa tarkul ixtiraal mutlaxan sikiwul moom sëñ bi dara am lu xaj ci xel moom amu ci li xot tafaay xel ma xis daa kawe ay nattuwaay ay xel maam si yore mi naan la xel di xel-xel yi loolee la ca gannaawam la ca gannaaw loolee gàttu gàtt ak loola maam Cheikh Ibra taalibe bi sëriñ bi jëlale naa ko baax wallaay kon de yem ci sëriñ bi rek léegi am na ñuy wax léeg-léeg ba tey daan jàll sax waaye léeg-léeg da ngay gis ñuy wax ni nangam de waa donte sax suñ bee ko wax waaye daa ëpp wax ci mbooloo naan yii kat ñëpp bokkuñu yem ak nangam sàngam nan koy nëbb ak yooyu te ñoom ñu mën a jël
bayit ya nga xam ne Abdullahi wa Xaadimu lépp lu jëm ci Abdullahi wa Xaadimu rasulihi rek moom biral nañ ko ba ñëpp dégg nañ ko. waaw léegi man li may laajaat ba tey mooy Sëñ Seeru ak ku mel ne Sëñ Moor waaye ñu ngi siyaara baax Sëñ Asnaal Xaadim agsi na ni ma leen ko waxee woon léegi ñu ngi koy siyaara baax Sëñ Xaadim waaye ñu mel noonu lan moo tax ñu mën a wax ci Abdullahi wa Xaadimu rasulihi ji waaye du nangoo wax mukk moom ci lu maanaam yi nga xam ni bayit yu kawe yu yiime yi nga xam ne mooy màggug sëñ bi la ma waxoon ne adduna fekkuma ci loxo fekkuma ci lu ngeen fi gis loxo si tuut si la waaye tamit jëmmam jaag na ma màggee fekku ci kenn fekk ko ci illa yaxaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini Sëñ Seelu Camara ñu ngi koy siyaara bu baax fan yi doon na ci def waxtaan am solo lan moo tax xeeti bayit yooyu gars yi di ko gis ba noppi woowu sax dañ ko biral waaye duñ ci yaatal waaye yi ko nuru yi mel ni yooyu ay damma yaati li xayaati lillahi ay ajaabal rahmaanu xablal xalqa yi nga xam ne daanaka mën na ni moo ci la waxtaan wi tàmbalee yooyu lan moo tax duñ ci wax ndax yooyu wala kon léegi yooyu dañ ko war a nëbbu ñun waruñu koo wax waaw loola moom li ko waral mooy ñii wax xam nga wax daa bëri farata waaye nag xëy na ñàkk xam faratay wax muy dañuy wax ngir bañ ku leen mere wala suñ ko génnee duñ leen gëm wala boog ñu suufee leen ak itam xëy na di wax di wàññi mbindum sëñ bi ngir seen arrangement moo tax ñu koy laytaayoole ci li nga wax ne daa ëpp pour ñu ko génne mu mel ne borom Tuubaa mi ko bind de mënu gën a xam boppam xam nu li war a génn ak li warut a génn ndax am na ci mbind moo xam ne ñun ñëpp dégg nañ nee na ba ma ko bindee dama ko jarbu ba xam ne am na xabul ma xool yëpp xam ne benn at nu ko ci mën na baat ko daan ne mboolem lañ nëbbu na ko ñëpp xam nañ ko feeñ ne moom yooyu feeñut te sëñ bi itam mooy kok lu mu bëggul mu feeñ yàlla du ko feeñal ndax yàlla bëgg sëñ Tuubaa la bëgg sëñ Tuubaa ba mu ne bëgg mu feeñ rek la yàlla nëbb lépp. loolu dama la ciy jox benn xisa bala ngay wéyal dafa am mag mu ko daan dégg muy jàngante aw bayit moom ku baax ki wala sax ak xasida waa di ko bàgg di ko jàngante ci njëriñam ndeysaan ci ni mu fonki woon xasida ak ni mu ko bëggee woon rek nee na mu di ko dégg ba bis ma ne ko damaa bëgg kat mag moomu ñëw sàkk ko ci ku baax ki ne ko damaa bëgg nga bindal ma xasida googu te jox ma barkeeloo ko ku baax ki du gàntu moo tax du koy gàntu loo ko ñaantam jëm ci jëmmam dala koy may dafa baax tabe mooy aji tabe ji mooy aji baax ji dégg nga maa di ko koy jox waaye ndeke dugal na ci ab sabab ba mu ci dugal mooy jox na ko waaye ndeke xasida gi wërta génn ba mu ko joxee mu bég ci lool sant ci laal di jug daje kenn ci morom mbokki magam magi taalibe yi daal ni ko man de ci ku baax ki laa jógee kooku itam daal di koy taxaw siyaarante ak moom mu ne ko la ci gën a yéeme de xasida gi de moo ma ko jox moo ko bind jox ma ko léegi mag ma sàkk mu aal ko mu xool ko mu aal ko xasida gi mag ma xër jim xër ci sëñ bi ak bëgg jim ko bëgg bu mu ko joxee rek dana ko moom da ko daal di lem rek daal di koy gaaw xewloo nee na ki ko moom woon moom aaloo maanaam ñu mel ni ku fa nar a jàppante daal ba sëñ bi am ci yoon nee na ñu àndaat ñëw ci ku baax ki nee na mu ne ko anana mu laaj na anana mu demee mu ne ko Mbàkke xës de mbind mi ngi ma bindaloon léegi laa jéem ndajeeg moom di ko wan mu lekk ko xam naa moom am na ful la moom dégg nga ku baax ki ñu dënd ba yàgg daal di muuñ ni ko xëkk saa da doon lu wërta génn nga tanga nam mën koo génn kon dugal na ci sabab dañu ko xëkk saa da doon lu nëmutoon a génn daal di jël saakub dugub jox ko mag moomee ko xewloo ne ko yenn ko ba këram nga tuubale ko wax ji daal di jeex waaye kon loolee sabab la ci lu wërta génn lu mën a xew du génn kon li génn lépp lu war a génn waaw maanaam daal lu génn rek kan gis ko lu war a génn la te it dañoo xamul bind gis nga koo gis muy bind li muy bind di ko sotti ci këyit bëgg na ñu gis ko te jariñoo ko ndax bu doon ke ne du bëggul mu feeñ da ko yemale ci boppam ak ñi nga xam ne ñoom képp la namm ñu xam ko Sëñ Tuubaa xamal leen ko waaye nag loo gis ñu bind ko ci këyit mu jóge ci loxol ku tedd ki jaar ci fere yi ku tedd ki bëgg na mu siiw te xam nga sax lu muy wax bilaa ma xaw fi li ma wax nee na ragaluma ci sëñ bi noonu kon wax ji Sëñ Tuubaa bind na ko waaye daa bëgg nu gis ko suñ ko gisee di ko jàng suñ ko jàngee gëm ko suñ ko gëmee ba noppi di ko dund moo tax loo gis mu bind ko mi ngi bëgg nag mu àgg xam nga da ngay dégg mu ne sama xasida yi maa ko bind waaye dana àgg fépp keneen kay bind naa ko dana àgg fépp kon kay bëgg na ñëpp dégg ko xanaa loolu xam nga da ngay dégg man aw xuri at aw kutibat aw nushira ilayha abadan nga tax ba faw wahab li kulli man yaqruha sahadatan wa barakatan wa xaafis dare ni kon suñu daal gis nga baatub nañ ko jàng ak nañ ko bind daa bëri ci xasidaam
su fekkoon ne lu loo xam ne bëgg nañ ko kon loolu du ca ñëw kon ñi koy wax seen bakkan lañ topp ak xëy na am lu ñu cof ci sëñ bi ak luñ cay jàpp ak luñ cay bàyyi waaw ñàkk gëm su fekkoon ne am na lu ëpp a wax mooy yi nga xam ne bind yu njëkk yi la lu mel ne ñoom masaari ko jiraan yam cay wax su fekkoon ne am na lu ëpp a wax yooyee sax moo ëpp wax jamono ji ndax am na ko doon jàng xasida ak sindi di ku tedd ki ne ko lii ngay def kat mi ngi mel ne kuy nettali gone ay jooyam day mel ne kon lu mujj le sax lan waroon a wax nit ñi lu njëkk la ñu xam ne loola kat daa njëkk mu am lu mu cay feeñal gannaaw mën nañu wax lu njëkk la nag lu mujj li nga xam ne ci la lépp dikke loolu lan war a gën a mën a wax te it wa am si yun si nii bi yow mi wa bi xat lu mujj lu ne ëpp doole la jiitu woon kon day mel ne nag te tey sëñ bi loolu la bëgg njëriñam ndax li muy bind bëgg nañu xam ko su ne damm xayaat yi li xayaati laahi allahu daaxila jinaana laahi loolu daa bëgg gaa yi xam ko ni mu ko waxee rek moom moo lay wax ne la bëgg na gaa yi dégg ko dégg nga wax jee tax waaw kon loola aw lay la ci ñu koy wax waaye nag du jàll moom boobu moom du jàll waaw. waaw mi ko kon nag xam naa loolu moom danga koon ubbee jotaay bi daan ci ñëwi boppam mooy wàllu pas-pas diggante pas-pas ak murid bi loolu faaw ñu ñëw ci ñëw goo xam ne moom bu boobaa lu doon jotaay boo xam ne jotaayu pas-pas lay doon mi ngi mel suñu jotaay bii jàll àllarba mboolem ku ko topp ci daara ji mat naa topp lool ku ko fekkewutoo nit ku ko toppagut mat na nga yéeg topp ko ndax gis nañ ne jotaayu pas-pas la boo xam ni ku ko teewloo tam dugg ci sa xol da nga xam ni lu la waaye wax ngir bëgg a wàññi sa pas-pas sa diggante ku baax ki kookee xamal ne xaj moo ko gën ci yow waxuma la moom lay tolloo moo ko gën sax ci yow waaw ndax koo ma doon jàngi ba ñëw dem gànnaar dem ba Maroc dem Màkka dil si di ñu waar boo ñu waxul luy dolli suñu pas-pas yi ci bëgg sëñ bi xamewun la ak xaj yi jihaad yéen xadaa wa bay hi rabbiha wala si waaye kullu kat bin nabaha waaw noonu la demee kon ñu wéyal xam naa kon ba tey dañuy wéyal ndax ñoo ngi woon ci moomeel yi mooy li ba bayit yu ma wax léegi bi may tàmbali su ko defee mel na ne jaaroon nañ ci alquran julli lu mel ni diggante sariha ak xaqiqa ba ci koor bii ñu génn sax yaakaar ci sariha ak xaqiqa sax ci leen daaneele waaye nag dafa mel ni suñu seylu ak suñu mor ba tey kon am na lu ma déggul mooy aj màkk doonte doon na ko waxtaane ci ginnaaw ak diggante koor ak sëñ bi waaye maanaam diggante xaj waaw koor jàlloon na ko màkk laa bëgg a wax donte doon na ko junj waaye xaj màkk googu daal diggante aj màkk ak sëriñ bi waaw tubaarkalla maasa alxadim su jeex kon noo ngi santaat ci maanaam muxaddama boobu ñu ubbee ci pas-pas kon day mel ne ci ginnaaw bi ñu jaaree ci moomeel yi ba ñëw ci sariya xaqiqa kon diggante ku tedd ki ak màkk moom xam naa jur na coow lu rëy rëy lu mat ñu leeral diggante ku tedd ki ak màkk ak màkk ndax ñëpp xam nañ ne ku tedd ki moom jugut di aji màkk ci zahir ci dañu mën a gis waaw defu ko te nag moom mooy aji ñëw di yeesal lislaam ji te lenn lu ci nekk mu cay jaar di ko régler ba lépp régler nii kenn ku nekk mën ca jot kon day mel ne diggante ku tedd ki ak màkk moom nag diggante ak màkka lu leer la moo ko bindal bopp mi tam loolu nag benn bayit lañ ci indi ñu waxtaan ci bayit wu njëkk wi suñ tuwaa da ko bind ci xaatimatul munaajaat mu mel ne indi woon nañ ko am na itam ay xissa danañ ci ñëw waaye bayit bi suñ tuwaa daa wax ne kataballaahu loolu nag mboolem koo xam ne jàng nga tawxiid da nga dégg wax ji moom kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi uruf wala kataballaahu tabaraka wa taala anna baytilaahil xaram muy néeg boobee muy kaxaba ga daan ne tarfaxul malaikati ila tuuba tarfaxul malaikati ila tuuba sëñ Mor wa fiihi rasulillahi maha amin wahillahi diggante ko tedd ak Màkka moom nekk fu ñu naan nii la demee moom dane jëmmi Màkka moo ko moom suñ Tuubaa ni mu moomee sariha moomee ko xaqiqa moomee ko julli kaaba nga xam ne maam Ibrahima ko mujjee yeesal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba jamono jii saa su waxtu aj jotee ñu def aji suñ Tuubaa dane jëmmi kaaba ga maa ko moom
ndax yàlla mooy borom kaaba ga moo yebal malayka yi ñu yëkkati kaaba ga ñu ànd ak Seydina Muhammad ñu gunge leen ñu ñëw indil ma ko sama dëkk bi yu Tuuba ma ngi ca xaatimatu munaajaat bil xat biñ mujjee gis ci zahir. waaye màkk bu maam bu ne diggante sëriñ bi ak màkk fi ne nii màkk suñuy wax ak màggam benn kaaba googu noonu ca la bokk waaw kaaba gi fa ne li wane màggaayu màkka jëmmi kaaba googu noonu ci la bokk nga ne siñ selifu kaaba googu noonu sempi nan ko màkka indi ko Tuuba ku tedd gee ko bind waaw ndax màkka day mbir moo xam ne mbooleem koy wax ashadu an laa ilaha illallah sa wàll nga ci biir màkk mbooleem koy jullit rek maanaam am nga ca wàll ndax daa bokk ci nag ci farata yi ci ponk li sax nga xam ne mooy matal sa ponk ci soo ko manee nga dem aji ji màkka waaw waaye màkka googee nga xam ne ñëpp ko bokkoon ku tedd ki nga xam ne bi moom mooy lépp bi mu ñëwee ba agsi ci wàllu waawa jëmmi yàlla ci ma nga xam ne mooy borom kaaba ga li ilaafi xureeshin ilaafihim riixata sittaay wa say falyaxbudu rabba haazal bayti alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin kon yàlla mooy borom néeg ba waaye yàlla mooy borom néeg ba nag moo yebal malayka yi nga xam ne ay malaakaam lañu ni leen damaa bëgg néeg bi di Makka ngeen sempil ma ko joxal ma ko ahmaruti ngeen yóbbul ma ko Touba tarfaxul malaykati yëkkati nañ ko ilaa Touba waaye yëmu ca da koo joxaale Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu duggaale ci biir moo tax mu ne wa fiihi ma nga ca biir la wax wa fiihi ma nga ci biir Kaaba ga kan mu ne rasulillahi waxoon naa leen léegi ne leen màggaayu Makka wax naa leen ne su naan Makka di ko yéem ak di ko wormaal benn Kaaba googu noonu ca la bokk muy néegub yàlla bi waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam miy gën gi mbindeef feeñ gi mu fa feeñee tamit day mel ne ci li rëyal Makka ca la bokk yonent boobu tamit nga ne duggaale na ñëw Touba. bi nee na mi ngi ci biir jëmmi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne muy ngën gi mbindeef sëñ Touba nee na yàlla wax na malayka yi ne leen Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci biir Kaaba gi waaw ndax foofa bi mu waxee loolu daa mel ne daa am aji laaj ju laaj bi mu ne jël nañ Kaaba gi jëm moom Touba daa mel ne daa am ko ne waaw Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ma nga Madina tëdd nag yàlla daan ne leen moom kat wa fiihi Rasulullah wa fiihi moom mi ngi ci biir Kaaba gi jóge na Madinatu mi ngi ci biir Kaaba gi ànd ak malayka yi ñëw Touba waaw da caa teg lu doy waar maha amini wahiyillah maha ne na ànd nañook Jibril alayhi salaam mi nga xam ne moo yor wax yu yàlla yi mooy indi ci yonente yi wax yi di leen ko xamal Jibril mu mag ma nga xam ne moom la yàlla wóolu mu doon ndawam yonente bu ci nekk mu ko yónni ca moom la muy màgg sëñ Tuubaa dane bañ koy yóbbu Jibril leen gunge ña nga ànd ak Jibril kon nag Jibril mi ngi Touba. jëmmi Jibril mi ngi Touba. mi ngi Touba si jotul réy nga ko ndax bi mu ne maxa amin wax yi laahi bindaatu ne génnaat na waaw dégg nga te day mel na sax dañu ñam rek ci Kaaba gi mi ngi Touba waaye sax duñu waxaale na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi Touba duñu waxaale na Jibril la ñu Touba te sëñ bi yëpp la waxaale Kaaba gi jóg na yonent bi ma ngi ci biir ànd nañu Jibril fu ñu jëm ilaa Touba waaw da nga naan wa fii rasulillahi ilaa Touba maha amin waxi lahi ilaa Touba ak maha jamihil kutubi sëñ Touba nee na mboolem téere yi muy téeméeri téere ak ñeent muy xaddun nee na mboolem téere yëpp ñu ngi ci biir Kaaba gi nu ànd ak ñoom wuti Touba jimi téere yëpp xam nga téere yëpp la ko dara ci suñ maam Adama ba ci Muhammadu Rasulullah xam ne mooy Furxaan téere bu fi mas a jaar soo boolee téere yëpp mi ngi toll ci téeméeri téere ak ñeent téeméeri téere ak ñeent yëpp suñ Tuubaa nee na boole nañu yëpp dugal ci biir Kaaba gi mu jëm ak moom Touba 114 saar mi ngi ci biir téere waaw ñoom ñëpp mi ngi ci biir alquran moom nag soo boolee ñoom ñëpp suñ Tuubaa nee na maha jamihil kutubi ñoom ñëpp ilaa Touba lépp a ngi Touba ndax xam nga lii tax ab laaj di dugg foofu maanaam loolu day lu yéeme loo xam ne li ma doon wax léegi maa ngi delluwaat ci waxi gëm ndax loolu moom wax dëgg kenn susu ko kenn ñi moo ko bind ko dul sëñ bi te itam dafa leer ndax mi ngi ci xaatimatu munaajaat yi bil xatti dégg nga wasalalil xaq minal xaqil mubiin boo ko jàngee ba ca tarjumaan bi ba mu jeex dégg nga tarjumaan ji dafa gudd lool ca ngay xamee ni lii waxi sëñ bi itam moo ko bind léegi lu ca topp mooy gëm waaye ak jaaxle dafay am tuuti akuk laaj goo xam ne bu fekkente ni mën nañ cee leeral dara mooy ne ngeen Kaaba geek
yonente bi du man sax nii ngeen astafurlah aji màgg jee ko wax moom loolu waxi aji màgg jee waaye ndax ñun mën nañoo am benn mandarga buy wane loolu nun koy xamee daal ko ci saaxir ma nun ko mën a gëmee ndax ba tey Kaaba ga daa nekk di wéy di nekk fa mu nekk moom barab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wéy di nekk madinatul munawwara ah loolu de ba tey kéemtaan la moom waxi sëñ bi nag man Cheikh Diop moom gëm naa ko bu wér a wér waaye ñi nga xam ne kay seeni xel dana ci jeexi jaaxaaka jaaxle waaye man moom gëm naa man lu sëñ bi wax gëm naa lu muy bëgg a wax sax gëm naa lu mu junj gëm na dégg nga waaye loolu ndax mën nañ ci am preuve tuuti rek firnde ci saayir lu koy wane waaw ma ne si Cheikh jamono ji suñ mor ñëw la lii nga wax nii daa ma dal leeral lool ndax fi ne nii wax ji nga ñu wax nii mboolem ku ko dégg fi ne nii te doonoo am murit nag laa wax murit saadi xam murit dañoo bari fi ne nii bokkuñu waaw te doonoo murit moom wax ji dina la jaaxal lool ni mu lay jaaxale mooy siñ seen yow alma jàngal kaaba gii nga xam ne maa nga fa te waxtu woo demee tamit fekk ko fa yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën gi bindeef ma nga Madina te waxtu woo demee tamit da nga ko siyaare ji léegi ñu ne la ñoom ci boppam nekkatun fa te nga fay roj ji bis bu jot ngay takk say bagage dafa dem di aji ji ñu xëy rek ne la loola nekkatu fa jaaxle nag war na dugg siñ seen ok tey day mel ne ci saaxir ne ko siñ seex waxe day mel ne ba tey soo fa demee day mel da nga gis dunduru Kaaba soo demee ca rawdatu Muhammadu Rasulullah alayhi salaam day mel da nga ko fay gis téere yi nag moom xëy na mën nañ ko bañ a gis waaye ñaari yi gën a fës dañ koy gis niñ koy maanaam yow noo koy xamee ba suñ la ko waxatee nga xam ne ñëw na gis nga borom Tuubaa niñ ubbee njëlbéenu waxtaan wi ci ngay xamee lu bare ci biir waxam sëñ Mouhamadul Fadal Mbàkke mi nga xam ne mooy borom weer wi nekk muy Kazu Rajab daa toog fii dokk daal di laaj ñu tax daan leen ndax xam ngeen njomboor yaakaar naa mboolem ku yori tool wala nga yàgg ci tool xam nga ko ñu ne ko njomboor de liñ ci xam Mbàkke mooy ku yor sa tool ba am ay yàqkat yu dugg ci biir tool ba di ko yàq ñu wut lu mel ni defar ko solal ko mbaxana muy yëngatu nga xam ne ñi yàq tool bi suñ duggee su yëngutee ñu jàpp ni nit la daal di génn tool bi sëñ Fallu neen waaw loolu day ndur na ko waaye day njomboor mooy li suñu waa ji def Makka sëñ Fallu nee na njomboor mooy li suñu waa ji def Makka daan ne la fa nekk di nuru Kaaba nee na du Kaaba ga waaye njomboor rek la muy dina nga fa bàyyi muy ak tege ni waaye lépp a ngi fii waaye loolu ba tey am na ne noo ko mën a dégg la ñuy wax Kaaba ga du tabax ba loolu sirru Kaaba googi la malayka yi ne ñokket sempi indi ko Tuubaa ngir nga mën ko dégg bi ñuy toxal palais bii ni nekk Saint-Louis Ndar mu njëkk a nekk capitale Sénégal biñ koy toxal nuñ ko toxale ndax dañoo jël tabaxi Ndar ya ak palais ba yóbbu wala dañoo jël gouverneur Ndar yóbbu Ndakaar wala nun def ci ay këyit kon ay dossier moo toxal capitalu Ndar yóbbu Ndakaaru gannaaw saaxirmaa rek nga xam ne tubaab bi donc moo mën a toxal mbir yóbbu ko ci barab ñu mën a wax ne fii mooy nangam te ñëpp nangu ko asa yàlla mi sàkk loolu te niiw ndara ngay Ndar fan defoon palais ba ma nga fa mbedd yaa nga fa kon ay dossier képp lañ sañe ne kon capital bi nekkatul Ndar gannaaw nit dong moo mën a def noonu asa yàlla mi sàkk mbinde fi kon lay Kaaba ga du tabax bi ndax tabax ba xam-xam lu mu doon ciment la ak suuf kon loolu taxul yàlla wax ne màggal naa ko naan baytaan xaram lañ ko muur muy tisa bu weex ba loolu ñëpp xam nañ sax at mu jot wala danañ toog jamono yoo xam ne dañ ko soppi danañ ko dindi bu tax beneen bu mel noona jënd ko ca marché ba defar ko gis nga fi mu ne ci saahirement rek du leer kala daa moo di murid yi waxtaan man leen maam Cheikh Anta moom day jàmbaar ci sëñ bi gis nga la waroon Kaaba ga la nga xam ne moo nekkoon ci biir maanaam te nga xam dañ ci daan dagg di ko jaay am yuñ ci jaay réew sàngam ak réew sàngam maam Cheikh Anta ba mu fa demee lépp la jënd gis nga bi mu ñëwee moo nekk tey ci biir boo ñëwee biir bërëbu aji màgg ji fi ni wax ni fi la ne boo xoolee li nga xam moo nekk ci kaw nii wër ko am na leneen lu nekk ci biiram fi mu ne nii jëmmi la nga xam moo nekkoon ca Kaaba ga loola maam Cheikh Anta jël na ko indaale ko moom la indi fii tey ci ku baax ki
aji màgg yi moo fa nekk nga xam ne zaahirement sax loolu moom ñëw na fi mu ne nii maam Cheikh Anta it ba mu demee ba ñëw am na lu mu wax ay wax yu yéeme loolu moom duñ ci dugg waaye bokk na ca la mu wax rek mooy xamal ku baax ki ni ko dem nañ ba ñëw waaye nag maanaam dañoo demoon ngir jëmmam moom moo demoon ngir jëmmam waaye moom danañu sëkk ci moom la ñuy yem loolu nag ku diglu waxtaanu Baye Fallou Galas yi mu defoon waaw da nga ciy xam lu baree bare suñu seede wéyee dal kon day mel ne loola firnde la ci ne kon dañ koy dindee ko def kon loola taxut yàlla di wax ne lii mooy kaxbatu rasul waaye nag muy am néegam muy pakk di barab bu mbarkeel boo xam ne moom yàlla moo ko def kaxba goo gii lay kaaba ga kon leeral na leen ne kon du tabax ba waaye ab sirru la ca mbóot moomee moom la yàlla la wax malayka nee nañ ko ñokket jëm ak moom Tuubaa ma joxal la beneen misaal sekkere ba mi ngi Tuubaa waaw léegi nag loolu moo tax xam nit ñi dañuy jàpp ne lay kaaba gi rek mooy tabax ba kon malayka yi ndax tabax moom ab tabax rek la waaye nag la tax ñu koy siyaare ji ak barke ba fa nekk loola manqué loxo bi yàlla moom na ci loo xam ne nga xam ne moo ko defoon foofa yàlla nag moom mën naa jël loolee ne ko sampet indi Touba. dañ ne capitalu Sénégal bu ñu koy toxalee Ndar di ko yóbbu Ndakaaru tubaab yee signé te lii tamit day mel ne ki sàkk tubaab yi di yàlla moo signé moom moo bind katabalaahu xanaa mbindum yàlla mbindum tubaab bi dem xanaa loo dof war ngaa xam ne lii moo gën a wér ok noonu la demee nag sëñ bi daa wax ne katabalaahu la wax yàlla bind moo signé. moom bindut de. niwut te man maa jëli kaaba ga. ok niwut maa ko ñaan yàlla itam. niwut ne yàlla sax na ma. yàlla may borom kaaba ga daal. moo ko soob mu jël kaabaam yónni malayka yi. ñu indi ko Tuuba. te itam am na benn xissa boo xam ni day mel ni day dugg ci wax ji gis nga xissa boobu boo koy jàngataat day mel ni maanaam sëriñ bi am na lu muy junjaat ci xissa bi mooy ndax dafa wax ni mooy bi muy wax ni asamaan sépp ñaari bunt la benn baa nga tiim kaxabatu rasulillahi benn baa ngi tiim fii booba ci Touba waaye am na feneen fu muy waxee ni asamaan sépp des na diir su gàtt benn bunt lay doon te fii lay tiim léegi lu indi wax jooju kon day mel ni kon xissa booba mooy bu kaaba gi ñëwee ndax mooy day mel ni mooy tax mu ni waaw asamaan sépp bu des na diir su gàtt benn bunt lay doon ndax ba muy wax loola bindagut xaatimatu maa jaati yi xam nga li wax ba muy wax loolu moom ku baax ki di ko wax Sëñ Mandumbe su ma jumul ku ko wax ci mag ñi ko ci jàpp turwa jàpp yaa su ma jumul Sëñ Mandumbe la wala kenn ci mag ñi rek kam doon suuloo xaalis ba ba mu koy wax loolu sañ ci Tuubaa la woon dafa yàgg boobu demagut ci géej gi te ku baax ki dem na ci géej gi ba jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba ñëw Jolof ba demaat Njéeréem ba war fi bàyyi ko ci Saaxir war a ñëw Tuubaa nag bi mu waree ñëw Tuubaa nag yéen dafa mel ne mbir a ngi ci biir mbir mi de est-ce que xool ngeen fi ko sëñ bi bindee bi mu waree bi dara desul lu ñëw Tuubaa la doog a bind lii nag mooy kaaba gi danañ ko yëkkati indi ko Touba danañ ko yëkkati indi ko Touba waaw waaye yow dana jógee fa mu nekkoon wut si Touba te maam wax ji maam li ci gën a yéeme moo di moom jëmmi yàlla da ngay dégg ñu naan néegub yàlla bi waaw néegub yàlla ba jëmmi néegub yàlla ba bi nga xamante dañ ko wormaal waaw baytullaahil xaram muy néegub yàlla bi nu wormaal sëriñ bi da ngay dégg bi wax suñ naan ko maanaam yàlla bu doon jëmma boo doon koy lott su lottee fii lañ koy denc. waxoon na ko sëñ Issa Dieng da ko Issa Dieng fii ci pàkk fii ci fi la ne ci Saaxir ku tedd ki daa am ñax mu bari moo fa newoon maam si Issa Dieng ñëw mu ne ko Issa Dieng leeralal fii mu bàyyi ko ban toog mu ne Issa Dieng yàlla xakim su nekkoon àddina ba nekkatut su fi bàyyi ko fii dañ koy def waaw loolu moom sëñ Issa Dieng la ko wax waaw kon sikkiwut ni waaw li ñu wax léegi nii kon sikkiwut ni laa la wax képp kuy dund sëñ bi te di ko yëg te xam nga ni maam yi man yëg naa ko jataay bu baax ndax jataay waxtaane aju màgg yi li tax mu yéeme mooy sëñ bi saa soo koy waxtaane léeg-léeg yu bees di ñëw ci yow yoo xam ne xamoo ko woon ndax xisa bii ma jël méngale ko ak wax ji dafa yéeme lool ci man te booy xool ba muy wax lee sanc Tuubaa la woon mu ni des na diir su gàtt dem ba 27 ci Zahir 1927 mu war a ñibbi si Tuubaa nag te fekk waxoon na ne des na diir su gàtt asamaan sépp benn buntu lay doon fee mu ne woon ñaar la woon nag benn baa ngi tiim Kaaba ga benn baa ngi fii waaye daal ne nag des na diir su gàtt benn lay doon léegi dem ba war a ñibbi si Tuubaa bind lii nii léegi nag daan ko yëkkati indi ko Tuubaa mooy li nga wax léegi kon ndegem moom mi ngi war a jógee Njaaréem jëm Tuubaa lépp lu baax dana ànd ak moom ñëw Tuubaa
waaw sëñ Mbay Jaxate sëñ Mbay Jaxate xam nga nun ñi niy jële ay tegtal mooy mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ñoonu gën a doy sëkk walif keneen ku waaye mën a wax itam baax na waaye nun murit ki nu doy mooy ki sëñ Tuubaa yar te sëñ Babacar Jaxate ku teg daa ne dee leen déglu ay waxam ndax kat sama làmmiñ lay waxe loolu ñëpp dégg nañ ko moom sëñ Mbay Jaxate kon kun war a déglu la moom la ko teddi ko naan ko Babacar Jaxate man de bu doon ku ñuy jay laa yi ma ne yaa may jay yow Babacar Jaxate ndax wax na ko nu ne sëñ Mbay nag moo ne mboolem fa as njëriñ waaw wala ba bi ne waaw mboolem fa as njëriñ masa nekk ak barke jug na fa tey ay xott des fépp yow mi Bamba yaa dégg ñaan la dee fi wut nekkatul lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow makkaa ki faasa ki xay as njëriñ mos a nekk ak barke jug na fa tey waaw ay xott des fépp yow mi Bamba yaa dégg waaye léegi nag sëriñ si yéen a ngi nii waaw tey ngeen a xëy daje bis te dikki def nii ñu def jébbal ko seen i waaw kon ndeke jiital foofu moo yéeme. ok makkaa ki faasa ki xay la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow daana ko la dee fi wut nekkatul màkka waaye nekkatul tamit faas nekkatul tamit xaay mooy fu man di doon rek yaa ngi dégg maam lu tax mu indi baatu màkka ak faas am na ko fa nekkoon ok màkka tamit am na ko lu fa ne léegi mu dajale ñooyu dana nekkatul foofa xam jurul waaye nekkatul foofa ak mboolem foofu man bu tuddee ñaari bërëb yooyu rek lépp feneen taxul yaa ngi dégg waaye wax jëm ci wax fu as njariñ waaw fu as njariñ waaye itam da ngay dégg ne kon ndeke fu mu mën a doon as njariñ a fa nekkoon waaye njariñ ñëwu foofu nekkatu foofu xam ne ma jox naa ne fa ni yàlla murit fu as njariñ mos a nekk mooy lan mooy njariñ njariñ mooy lan lan mooy njariñ mooy jëmmi njariñ yàlla njariñ la gis dégg ndax dañuy jariñ moom yaa ngi dégg waaw mina rahmaani waaw bii daani wa suudaani jëmmi njariñ ci boppam ma nga ca moom yàlla yaa ngi dégg moom jëmmi yàlla njariñ la sëriñ bi nag bu dee moom suñ bay jaxate bu ne fu as njariñ mas a nekk ak barke jóg na fa tey waaw yaa ngi dégg muy jëmmi njariñ li nekkoon fépp ku ba maam jógee na fa ñëw ci suñ Tuubaa kon maa loolu li ma ci dégg mooy ndeke kon njariñ la newoon ca Kaaba ga ba tax mu tudd Kaaba ba tax mu tudd maanaam ba tax itam ñu koy warmaal kon ndeke njariñ loolee dégg nga suñ bay nee na njariñ fa as njariñ ndeke kon njariñ dafa nekkoon la yàlla wax nu yëkkati ko indi Tuubaa muy njariñ Kaaba ga kat ku fay dem jariñoo tax Madinatu Munawwara njariñ la fa nekkoon jóge na fa wut si Tuubaa maanaam fu as njariñ masane rek masane waaw masane jóge na fa te ku tedd ki waxut ne malayka yi yëkkati nañ tabax bi xam nga soo ko neexoon daan ne malayka yi yëkkati nañ tabax ba su boobaa kon tabax ba kon soo ko fekkee rek naan kon ba tey mi ngi fi waaye waxut tabax ba kax batu soo waxoon tabax ba nag soo demee doo ko fekk waaye néew na yëkkati nañ tabax ba ndax ab tabaxub kese moom gaa yi mën nañ ko ndax jumaa ji ko gis bu dee tabax rek da nga xam ne moom am déet kon waxu tabax ba kax ba ga waaye nag lay kaaba na ku yàlla xamoo ko loolu moo jaaxal lu bari ndax boo waxee Kaaba ga champion nañ ko fay rek indi Touba yow nga wër Touba nga dugg Daaru Musti gisoo Kaaba gi ndax damaa jiwale sa maam Daaru Xuddoos nga dugg Daaru Xuddoos gisoo Kaaba gi nga dem Gede gisoo ko fa ñëw ngi la mu gisoo ko fi jumaa ji nga wër fu ne gisoo Kaaba gi da ngay jaaxle ndax Kaaba gi gars yi di wax moom fu mu nekk ñëw na waaw te nee ñëw na moom te it ki mu wax itam ki mu wax ne moo ko defee te ko wax tamit mbindam la maam loo jàkkaar loolu xam nga ñu dee ñoon la mën ngaa sosal sax daan ne gars yi dañoo daanoo yooyu waaye mbindam da ngay tiit da ngay jàng xaati manam naaja bi nga xam dafa siiw moom sëriñ bi fi mu ko waxee moo yéeme ok lor yi ak di leen xëccal njëriñ loolu de xanaa buntu la moom buntu la beneen buntu la léegi nag waaw ok léegi nag loolu nag fi ne boo ko déggee dana la jaaxal waaw jëmmi Kaaba ga wax nga ko la ñuy jàppee Kaaba ga du Kaaba jëmmi Kaaba gi ab sirru la waaw sirru boobu nag la sëriñ bi indi fii jëmmi sirru ci Touba ilaa Touba la wax jëmmi sirru boobu noonu ok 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 kon ndeke Touba sax suñu accès ci waxtaane ko kon ndeke Touba du Touba rek kon ndeke day Touba bu noppi doonaale Makka ok doonaale Madina kal Madina barakatan wal kaxbatan masuna ndeysaan kon foofu leer na foofu yaakaar naa sax suñu seedo foofu moom loo ko gën a yaatal sax mu gën a yaatu waaye njort naa ne loolu foofu leer na te yaakaar naa nekk na lu mat a bàyyi xel
waaye maa mbir yi sëñ bi boo ko jàngataatee dëgg ngay xam ne nag wax ji sax wér gi leer gi ni mu leer ak ni mu wéree c'est maanaam sëñ bi lu mu wax rek boo ko toogee xalam ko settantal ko da nga xam ni dëgg wax ji lii la wala da nga ci xam lu bëri loo mën a jëriñoo moo tax ñu war di bàyyiwaat xel aji màgg ji di ko teewloo di ko settantal di ko dund di gën a gëm ay waxam lu mat a bàyyi xel a ngi noonu waaw bu ñu kenn réeral ci ku mën a doon ñu nan na ci sëñ bi rek dañoo doy barki maam Cheikh Ibra te xoolal fi mu ne li mu wax dana doon ñaari bunt ak li mu wax ne indi leen ko Touba moom Kaaba gi den ko indi Touba mu wër leen ni ñëw na mooy aji màgg ji bi muy bàyyi koo njëreem ci saahir di ñibbi si Touba loolu ku toogaat xalam ko da nga xam ni mboolem fu lu baax mësa ne day ànd ak moom ñëw wax dëgg nag lu waaye gàtt xam-xam war ngaa xam loolu moo tax jumaa ji bi ngeen di waxtaan lii sama xel daa demaat ci bërëb bi damaa xam ne lu ko waaye wormal doyut ndax bu dul dara da ngay xool bërëb man gis nga bërëb bee ngay toog nga teewluwaat ko bërëb boo xam ne tey bu ni la woon Serigne Saliou Mbacké fi la ne rek maanaam jumaa ji waxuma la jumaa ji sax ne fi de muy bërëb boo xam dañu koo def maam 1000 mètres yu carré di benn tabax ñun la Serigne Saliou fi la ne doyoon na sëkk boo ko jubee lu mat yow 2 kilomètres nga ne maa nga ne di jub fi nga xam ne kat wax na ni fa la Serigne Saliou ne nga wormaal ko sumi say dal ak sa mbaxana booy rek daamar boo ko mënee wër fu sori wër ko boo ko mënul boo koy romb war ngaa la ralentir ba mel ni dawoo mboolem kilifa yi nga xam ne fi mee nii boo leen seetloo ñun ñi xam nañ ci dara benn kilifa buy jaar ci jumaa ji dawal otoom aw xel amut dégg nga moo tax bërëb bee dafa mat a warmaalaat bu ni la woon Cheikh Abdoul Ahad nag xanaa mu gën a tee doy sëkk bu ni la woon daaray kéemil képp fa la ne daaray kéemil doy na bu ni la woon Cheikh Mouhamadoul Mourtada doy na waaye léegi nag ñii ñëpp nag bokk ne fa ci saaxir ki waral lépp moom néewu fa nag waaye fa lañ koy màndargaal moom néewut fenn di xëjut ci bërëb waaye fa lañ koy màndargaal kooku kon nan lan war a defaat ci wormaal ko bërëb ba moo tax ñu war ko waaye nag rawati nag yow mi nga xam da nga ne ab jullit nga sëñ bi bind wax ni Kaaba ga malaayika yi dañ ko jël indi ko Touba te mu wër la ni loolu yi am na mu wër leen tey kon sirru ba ne woon foofa ak mbóot maag la tax ñu koy warmaal nga dem Madinatul Munawwara la tax ñu koy warmaal lépp boole nañ ko tey lépp indi ko Touba waaw waaw xajju xanaa kon gannaaw ñëw na te Kaaba gi itam ci lañ naan aji jee te ginnaaw ñëw na kon xanaa kon yell na kon mu ne xajju ilayya kon Kaaba gi kan mu ngi aji ji waaw maanaam jëmmi sirru ba fa nekk moo tax ñuy aji ji waaye xanaa demuñu ngirug neen rek waaw ngirug noonu rek ab tukki la jëmmi sirru ba fa nekk ak njariñ la fa ne moo tax ñuy aji ji léegi kon sëñ bi ne xajju ilayya fa baytun gis nga ni mu ko indiwaate mooy leen loo xam ne la da nga gis bind ba ci ak mu ñu indal ko fi neen mu ne xajju ilayya fa baytun kaxbatan nusibat waaw xam nga fee moom rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fee dane maha rasulillahi fii mu ne wasaahibul bayti léegi yàlla muy borom néeg bi xam nga yàlla mooy rab daxasal bayti mu ne wasaahibul bayti hindi mi ngi fi man maa xam maa xurima mbooleem xurum ba ak mbooleem lu ñuy warmal màkk rek muy doj baag fa ñuy dawee Safa ak Marwa mbooleem loo xam ne dañ ko warmal rek te du ko siyaare suñu taa maa xam maa xurima ak mbooleem xurum ba la mu bëgg wër lépp suñu taa ñëwaay na te wallahi saaxirumaa rek di xool maanaam bu màggal Tuubaa ñëwee màggal Tuubaa bu ñëwee tey ba nga ñëw ci soow bi xam naa màggal ñi koy teew jumaa ji ci ñun ñi dëkk Tuubaa xëy na du bari gan ñi lañ koy bàyyal waaye man mi am taw féexi ma màggale fa lu mat juróomi at wala lu ko ëpp ngir bu dul dara rek sëriñ bi dimbali gi ñu dimbali ñu nekk Muxaddamatul Xidma bokk ci ña fay yëngu ci yenn fànn dégg nga maanaam tey da ngay xool buñ dee daw maanaam bu gan ñi di siyaar si di dugg ci di tàmbalee ci sow bi jëm ci barabu aji màgg ji xam nga dafa bëri loo xam tey soo ko defee dañ naan la yooyu moom nangam bu ko wax ak bu ko def ndax day nuru laneen sos bi daag yooyu wala yooyu waaye booy xool ci sa bër rek di am yëg-yëg di nga xam ne lii nuroo na lool ak daw safa ak marwa nuru na ko lool barke maam Seydou dégg nga wax bi dafa bëri sëñ bi saahirement booy xool dafa bëri loo xam ne dafa mel dañ koo copier fee kolewaat ko maanaam dañ koy jëlee fee indi ko fii booy xool rek day am lu bëri loo ci yéege am yoo xam nag mën naa nekk ci sa xol nga xam ko di ko dund waaye am loo xam boo ko siiwalee mooy xew fa nii rek day xaw a mujj am yu muy nuru
waaw taxawaay xarafal bi de man boo ñëwee ci rang yi de rang gi taxawaay dana yàgg de boo ko ko nur nu ko nu waaye moom wax naa wóorul nag daanaka fi ñu xam nga li soof wala li warut mooy jël sa waxi bopp di ko wax loolu moom la kenn warut def moom loo xam ne yow yaa ko xalaat rek mooy sa pas-pas bopp rek nga bëgg ko impose nit ñi loolu kenn waru ko def bu dee pas-pas la yow mi ne ci yow na yem ci yow rek te nga dund ko waaye lii moom du pas-pas du sa waxi bopp lu Sëñ Tuubaa wax la bind ko soo coowee ñëwee la kaay ñoddi la ba fa nga ko bind su dee cooree am na ka ngay coowal nag mooy ki ko bind am déet moo tax waaw maam engagé gi ngay engagé Sëñ Saliou di commentaire naan li muy wax du dëgg ak yooyu maam yooyu yëpp daanaka yow da ngay sosal rek maam yow Sëñ Saliou da nga koo teg noonu rek Sëñ Saliou waxut waxi boppam nee na la Sëñ Tuubaa nee na waxi sëriñ bi lay nettali te fam la waxee xam nga fam ne waaw te fam nekk tamit yaa ko gën a xam ma ngi te xaaral bërëb mën a jaat boo demee da nga koo fekk sëñ bi bind ko fa ak waneen bi mu wax ci Matlabul Fawzayni tamit waxujjatan bii kay gën a garaaw sax waxujjatan gi gën a garaaw sax yi nga wax yëpp xam nga aj si leen Sëñ Tuubaa mën a wax ne yow mi ñëw Tuubaa nee na am nga yoolu aj mbooleem ku ñëw Tuubaa am yéene aj ne na fas soxol ne man kat am na bëgg naa dem Makka waaye awuma waaye am naa yéene Sëñ Tuubaa nee na kasaasa am nga yoolub aj wa xajjatan li man bi dox fin irtada waaye wa xujjatan xalaa muqaalibil xada te loolu waxi Sëñ Tuubaa la kon day mel ni buñ lay wax ci moomeel yi maa ngi tuub sax buñ lay wax ci moomeel yi baag si aj day mel ni sëñ bi ni mu ko moomee sax dafa jéggi dayoo waaw ba tax sax mu far jël dëkk bi sax defal na ko noo xam ni day taxawaay booba kon sëñ Musaa wax naa képp ku màggali bisu tukkeem ba jihaad nga aj nga umra nga am nga yool ba seet waaye suñ bi loolu yéeme na di waay loo moomul moom gi mu ko moom xam na mbiri sëriñ bi sax moom lu ñu war a dikk la fi ci moomee leen nekk waaye yëfi boppam xam na yooyu loolu xam naa nu mu jël waaye kon pour nga wéy rek waaw xoolal gis nga ba noppee xaj ci mbiri boppam yooyu li ma la nettali ka suñu jotaay bi ma nettaliwaat ko ndax daa dugg ci xaj mooy naar bi nga xam ni daa ñëw jóge njëreem ñëw ci waaw jóge Màkkatal Mukarram ñëw njëreem fekk ku baax ki julli ba noppi maanaam mu ne ko mbokki Makka ak Madina ñu ngi lay nuyu ku baax ki jox ko yitte lool ngir lan Makka ak Madina yem ko wax nee na nag waaye ci biir yi waxam moom naar bi nag wax a wax ba xaw a mel lu ëpp ndax suñ bi moom musta bëgg ku koy dend lekk dara moom loolu moom dañ ko war a xam murid yëpp ko war a xam dégg nga waaw da nga naan rabi sëñ bi li mu bañ mooy benn la ko kenn lay bu fekkee ko yor moo tax gis nga naar bi la nii day wax di wax ba yàgg mu wax looy tegtale ni loolu seen laaj Mbàkke bind ko waaye xam naa ka kay nettali sax amaana mu nettalee ko noonu waaye xam nga seen laaj yi ci worma ji moo tax mu ne muy wax luy tegtale ni lu baax lépp nga Makk ak Madina ku baax ki nag xamal ko ni maanaam man moom lu baax lépp nga ci man maanaam ci aw defin ku baax ki daa mel ku soppi ko fa sansa gàttal wax ji nan ma wol diw sàngam wala kenn ci jàngkat yi nee na bi ñu koy woowee da ko soññiwaat mu gaaw ñëw mu ne ko waskurullah fi ayyaami maadudaati mu tàmbali di jàng ba agsi ci bayit wa keroog dugal naa ko ci daara ji ba agsi ci daxawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja baytar raasixi ilayhi ku baax kenn ko taxawal ni ko dama ni bayit woowu yi laa wax bayit woowu yi ku ko wax benn yoon am nga yoolub ko xaj Makka xumra tax ñu nangul la ko ni ko baamu ko mu baamu ko daan ni daxawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja baytar raasixi ilayhi mun ko baamu ko mu ne waa daxawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta raasixillaahi ba muy juróom-ñaari yoon mu ne ko ko wax juróom-ñaari yoon am nga yoolub ko aj juróom-ñaari yoon xumra juróom-ñaari yoon tan nangul la ko daal ni wëreñ wan ko ginnaaw jug dem ndax nag kooku kuy wax waxi xaj ci kanamam da ngaa xamut da koo moom ba jël ko dugal ko ci lépp lu ko soob dugal na ko ci dëkk bi dugal ko ci fu ne lu ko dugal waaye ba ci bayit woowu ma wax te loolu it waxi sëriñ bee mu wóor la ni man mi fi mel nii lu gàtt am naa fi ay xaj yu bari dégg nga mbir mi yëma la fi ne nii maam li nga koy màggal lépp fi ne day jëlaat mbiri boppam daane moo tiim aj loolu day gën a yéeme daane moo tiim aj loola loolu gën a yéeme waaw xam fi li nga moomal sa bopp fi ne nii bu la neex nga sàkkat la leen tiimale ko ndax yaa ko moom fi ne ku ci man dara kenn sama ñaari maa moom sama ñaari téléphone yi waaye bii moo ma gënal te moo gënal moo tiim lu ci waay ma kenn du mu nekk dara ok noonu la demee day jël mbiri boppam wàcc xal machir yi foo xaj jin waaw fi ajjiri
wa fii kulli rasaat am fu ne wa fii kulli tamaan ci bi yool ak wa fii ajri wa fii la ajri wa fii kulli tamaan maanaam njub goo xalaat ak yool boo xalaat rek màggal gi leen ci ëpp doole. oho seet kon fi ñuy wax màggal jotaayu màggal nag gis nga oho day ñëw de dégg nga kon fi mu màggal gi moo tax suñu musaaga sañ a wax ni suñu musaaga képp ku màggali bisub tukkeem ba loolu da nga yaakaar ni xam nga gars yi dañoo jàpp ni ku mel ni suñu musaaga waaw maanaam nekk gi mu nekk moom sax xëy na pël la suñ bay jaxate di ab wolof dégg nga gars yi moom dañoo jàpp ni bu am naar bindul rek wax ji moom comme mook si royam moom gaa ñi loolu leen jàpp na ni ku xonq doo nga mën a bind ñu koy rëyal waaye man waxi suñ bay ak suñ musaaka damaa gën a doy dangaa jàpp ni ñoom am nañ fitu di waxi seen bakkan suñ musaaka ak suñ bay te suñ bay moo tax ñu war leen a raw naar yi ñoom ngoog ñooñu duñ moroomum naar yi ngoog loolu moo tax xam na ngay dégg duñ moroomum naar yi ndax mën naa ci jox misaal Cheikh Madou Diaw Paxa ak gànnaar boo ca duggoon da nga xam ne kii du seen morom ndax suñ bi nee na ko ba ngay dem maa ngi wàññi say jéego boo ca gaatoon benn jéego boo àggee sax boo waxee la ngay wax lëndut xam ak kam doon tontu ci xarab yoo xam ni xarab yu tudd juhum nan ko seen maam Adama ba waaw seen maam Ibrahima ba muy tabax Kaaba ga xarab yam doon làkk mook Ismaïl mooy xarab yooyu te kii di dongab aji màgg ji wa dégg nga wax ji li muy bari maanaam mosoo gis naar bu taalif ab téere di waxee arab yooyu noonu déedéet ki dongee suñ tubaay nag ci lay amee ñoom xoolal ko mel almasari yu Cheikh Ibrahima Diop ñoom ñëpp li mu bind ci sëñ bi léegi moo tax waaw gis nga yor lamp ñu wolof di wax danoo jàng ba noppi di wax ak sëriñ ba noppi nag yor tawhid yoo xam ni kenn yoru ko noppi yegg ci yàlla waaw yegg ci yàlla sa rëkk ci yàlla ni gaa yi xante woo ñoom dañ koo def sëñ Bay Jaxate sëñ Bay Jaxate taral mooy doomi sëñ Xaadim Jaxate Kala xam nga sëñ Bay Jaxate Kala ñëpp xam nañ ko ci yoonu murid moom taarix yoonu murid xam nañ ko muy wax wax yi li gis sëñ Bay Jaxate ak saree xaja ak dund yàlla ga waaye ñuy wax ci sëñ Tuubaa kon fii mënu fi dund yàlla ba bëgg ñoo wàccee sëñ bi sëñ Bay Jaxate la gën a jaay saree xata gis nga fa aj sëñ Tuubaa kon ndeke dund yàlla tiwut ak keneen sëñ Tuubaa day mel ni ki gën a dund yàlla tamit dëgg moo la dàq aj sëñ Tuubaa ndax foofa la réalité bi yëpp feeñe fa la nekk bu dul dara rek maanaam gis nga ñun ñàkk a xam gi ak ñàkk gëm suñu bopp loolu dafa metti daal ci sama xol mooy nit ku ñuul lu tax maam mu xeeb boppam lan moo tax nit ku ñuul xeeb boppam ba boo nee Sëñ Mbay nee na Sëñ Musaa Ka duñ leen sax seen wax yooyu gars yi jàng nii di jaay ak arabisan jàpp na ni sax wóoroo leen tuddal baytu Sëñ Mbay Jaxate ak Sëñ Musaa Ka fu ñu ko teg waaw lii nga wax ne day mel ne sëñ bi day mel ne mi ngi koy leeral ca Masaalikul Jinaan indi woon nag bi jàll nii dana falay sa yujibu déet muy waral safaaxatal fataa wala falay sa yujibu sawaadul gis mi déet muy waral ñuulug yaram safaaxatal fataa ak dafa cam si dafa nit ki wa suu al fahmi ak gàttu dégg nee na du caage ne rek da képp ko xam ne sa yaram daa ñuul rek dangaa dofe loo wax waruñu koo gëm ak itam gën a suufe ci nit ñi wala gën a gàttu dégg nee na suñu doon ne déedéet mu ne moo tax mu waaw kon mel na ni aji màgg yi mi ngi lay maanaam nit ku ñuul sax mi ngi koy jox bëgg mu xamaat nee na loo dégg nga bul jàpp ne rek ñoom danoo waruñoo xam dara fa lay sa yu ji bu sawaadul gis mi waaye safaaxatal fata wasu al fahmi waaw wallahi xam nga boo nekkee yow li tax doyloo ko baax ki ak di ko dund li tax mu yéeme mooy dara du la saf fi mu ne tey ku la doon jéem a jaay ak naare wala mu lay jaay ak tubaabelu yow du la saf da lay soof sax ku baax ki rek ngay gis ndax ñaari yooyu sëñ bi nee na ñaari làkk yooyu yëpp mën na ko daan ni bii dama ko su ma jumu sib la wax daan ni bii dama ko seexlu muy but nasaraan bi jërta sax nekk di boo xoolee ba ci way yi Xaadimul Xaadim boo seetloo way yi mi way ku baax ay diiwaan la waaye lépp ci wolof la koy def ndax suñ ku baax ki moo waxoon suñ bay ni ko wolof daan ni maanaam boo may tagg man dañu ko boo gisee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam su ma koy tagg di ko tagg ci xarab dama bëgg bu ko ay mbokkam gisee man koo xam ne ko man nag soo may way nag ma way ci wolof dégg nga daana wax naa dikk leen ñu wax leen ko ci wolof ngir ci wolof lañ koy xamee dégg nga moo tax maanaam tey ñun nan xamaat suñu bopp wolof dafa riis dafa neex dégg nga ah sëriñ bi ñoom jërul leen wax ak leen ñuy mën a way moom sëriñ bi rek daa am ko xamante nii ku nitu adduna la woon daa fekk suñ Musaa Ka ne ko Musaa Ka doo ma wayal moom jigéen koo xamante da adduna loolu ne ko Musaa Ka doo ma wayal suñ Musaa Ka ne ko jéeg koo fuddan yaa néewi ndam safoo ma
mu ne ko ay waaye ndaw mu naan ma kaay wayal daane su ma naree wayal ku naan wayal ma yàlla na ma bamba tër ca naari rey ma laa ilaha illallah ñoom sëriñ bi rek sëriñ bi rek moo tax ndeysaan suñ noo ko la waxee Cheikh Omar Diop Paxa ka naan ko tam naan ko ab laaj buñ ko laajoon ci wàllu way ci wàllum way ba mu naan ko xam nga way ki gën a ok waaw kooku yaakaar naa moom dama jëfatu tur wi waaw moom yaakaar naa si kii magi siñ bay jaxate la xam ci ñoom la daal waaye daa bukk ci yoon bi moom da daan rëbb si mu joppaxa ci wàll ci maam sultaanul aarifin ci gi mu wax daal man ne malikul nuxaat ak moom yooyu mi rek muy wax ni moom la daal te ñoom tamit moom ñu jàng ñoom tamit bis mu rëbb ko dana ko waaw dana ko yow laay dégg ñu ne yaa sultaanul aarifin waaw mu ne ko ñoo ma koy wax ni waaw ñoom ma koy wax mu ne ko loolu nag dinaa ci xam dara dañuy jamoo man ak yow waaw ne ko su ma waxee danga may feelu dana ko dañuy jamoo man ak yow mu ne ko yow mi rëbbaate bay koñaate da ngay tàmbali waaw mu ne ko muraadiyal yow ma kaw nii asxaru naasi sama nammeel mooy yow su ma jow tey dama bëgg dàq way ci waykat yi waaw mu ne ko musakkiran matto xayran naasi lin naasi dama lay fàttali ba ngir nga doon ki dàq way ci nit ñi da ngay tagg ki gën ci nit ñi mu ne ko da nga maa bëgg a képp rek mu ne ko ma lay rey moo ko su ma waxee ok moo tax fi mu ne fii lu fi waaye di jaay ba di ko jéggaani fenn da ngaa xamul sa bopp waaye ñi ne ci ku baax ki duñ ci seen morom loolu lañ mënta nangu man dama bëgg bi léegi ku gëm sa bopp xam sa bopp daf maa neex ci doomu aadama fi mu ne mboolem lu waay di fi mu ne ñu bëri gëmuñu ni boo ne ñoom Sëñ Mbay ak Sëñ Musaa Ka ñoo dàq way naar yi dina naar yi nangam nangam di ko réyal ngir lan dañoo xonq ñun ñu ñuul ah xonq ak ñuul ci way sëriñ bi ñoom mag ñi mu jo daa gënaan bu kenn tëggul sëriñ bi sax man ba na bàyyi ma koy tagg fa kullu man lam yakun fil matxi mujtahidan day ne faqat kafa anhu man yusma bi ahmad fekk sëriñ bi dafa yaar fi mu ne mun jàpp ni maam ñi Cheikh Ibrahima Diop nee na ma ngelaw yeeg yëpp dañuy maase di tagg sëriñ bi almashar yu te xam nga ko am naar bu xonq cur la te ay diwaanam mi ngi dari kay mi kii yow Cheikh Ibrahima Diop am naar la sax nag bokk ci ba ban waa mashar yooyu mu ñëw suñ daa jibbalu Jolof waaye lu mu wax ci sëñ bi maanaam lu mu wax moom Cheikh Ibrahima Diop sëñ ma ne waa balaaxa lay wax waaw jimmi waa balaaxa waaw ahlu balaaxa waa kay dane maam bu ñu tëggul sëriñ bi maam ngelaw yi ñu ngi tagg sëriñ bi dene in kaanatil bulaxa alfun tam dongo daane ahlu balaaxa sax bu dee ay junnee nga fa di ko tagg moom sëriñ bi daane buñ jàpp ne ñoom keppay tagg sëriñ bi de fal ardu ok buñ jàpp ne ñoom si mu jaw Sëñ Bay Jaxate Sëñ Musaa Ka ba ci moom ñooy tagg sëriñ bi mooy ahlu balaaxa ñoom képp taggun sëriñ bi dana ay junni buñ fay nekk di tagg sëriñ bi tamit suuf si mi ngi tagg sëriñ bi tam ndaxuxoo fal ardu tam ndaxuxoo ardu mooy suuf si moo ngi koy tagg wa nabtu wa sajaru gàncax yi mi ngi tagg sëriñ bi da ngay gis garab goo xamante ne day joowu waaw nekkati yooti tagg sëriñ bi lay def fal ardu tam ndax danaan saaga xutbun maa fii kajoorin wala fii bawalin mislahu taqiyan naqiyan laa bi sarqin ba laa bi xarbin daane taraahu fan bahiya daane ba ma dalee ëpp ba tey musuma ëpp ku mel ni Sëriñ Tuubaa ngelaw yi sax dañuy tagg sëriñ bi ngelawul penku su uppee jëm gi sow ok day daje ngelawul sow naan ko ba ma dalee upp ba tey gi upp gu ma ko mel ne na ko penku laa jógee waaye daal bi ma jógee penku ba tey di ñëw fii ba dajeeg yow musuma ëpp ku mel ne ku baax kii woo sow ne ko yow mi tamit day sow laa jógee man mii boobu ba tey di ñëw waaye ci yoon bi yëpp di dajeegu maam musuma ëpp ku mel ne Sëriñ Tuubaa waaw ñëw gànnaar wax ko yëpp wax ngelaw sën wax ko kon léegi ngelaw gi sax Ibrahima Diop almasari yi nee na dañuy tagg Sëñ Tuubaa lu mu wax ci sant yàlla ak sant sëñ bi si Ibrahima Diop yi gars yi bëgg a rey nit ñi waaw bala nga ciy dugg sax fi ngeen nekk baax na de xam nga ñu ngi aj ba agsi ci maanaam li Sëñ Musaa Ka wax ci yooyu moo tax ñu dugg si fii rek di saraan waaw waaye ñu gëm nan gën a gëmaat aji mag yi gën a gëmaat sunu bopp ci aji màgg ji xam nga nit moom doo gëm sa bopp ndax yow doo dara waaye bu ñu ko dee wax mooy ñu xam ne ñun ay murid lañ ku baax kii dañoo doy sëkk sunu der bu ñuul biir ñor yi dañoo neex lool fii ñu dëkk yi di Touba
mbaa fu dëkk ci Sénégal dañoo neex lool Touba dañoo gënal fépp nag dégg nga maanaam ñun waaw moo am solo ndax lii ñuy wax nii maanaam ko amul ak gëm ci sëriñ bi doo ko mën a gëm déedéet da nga jàppee booy ab jot la rek toog di waxtaan nii rek maanaam daanu ci sëriñ bi di wax seeni wax te nag kaay ma xamal la ci benn mbir de nan xam ni ku baax ki dafa mag loolu ba kenn xamul lu mu doon waaye nan xam ni kërum njéeréem sax ak mu jëm ci saaxet ay tutànk xamoon sëñ bi ay tutànk laan jëflanteel bu del si waatoon jamono ñun ñi lay jëflanteel mbaa ñu gën a néewi at mbaa ñu gën a néewi at ndax ñoom si Seex Fatta ko Jóob ak ñu mel ni ñoom ay Sëñ Mbàkke Jaxate ay tutànk la woon de waaw maanaam xam nga wax ji dafa bari fi ne nii ku ne day wax moo tax fi ne nii booy wax yi ci sëriñ bi daa am fu lay classé waaw moom ñiy wax yi ci sëriñ bi mooy ñiy wax yu ëpp yi waaw dañoo daanu jël di wax yu ëpp yi daal waaw daa amul jot daanu jël maanaam du ruus ci xasida yi ba xasida yi am na mu leen def ñu toog di ko wax ak yooyu noonu te yooyu du waxi penc mi dañ ko war a dugal ci néeg bi ñu xamal leen ne ñun yi ñuy yëg ci sëriñ bi buñ ko waxoon ci internet bi maanaam day yàqu jëm internet mooy yàqu xaju ca kon yi ñuy wax yëpp wuute nag la ñu yëg wuute nag yi ñuy yëg di ko wax déedéet li ñu gëm dëgg sax du yi kon sëñ Mor kon loo dégg ñu wax ko muy jàll du lu ñu gëm waaye lu ñu xam la di ko wax ay nit ngir wutal ko teguwaay teg ko ci mbindum sëriñ waaye nag lanu gëm moom xalaatuñ ko wax fi moom ndax suñu ko wax adduna bi yooyu laa bëgg waaye lu ñu wax nag lu ñu xam la waaye du ñu maam moom moom gëm nañ lu ko xam gëm nañ ko sax waaye lan gëm mu ëpp ñu wax xam li may bañ moo di ñii topp siit yi topp raado at waxtaane borom daw xam naa moom gone yu ndaw yi fa nekk moom naan dañuy waxtaane sëriñ bi yi ñuy wax ëpp na ah yi ñuy wax ëpput waxe Sëriñ Tuubaa la maam ka ko wax kooku nag suñu kooku mu daan wax naan cëy la ma ni kooku mu daan wax naan cëy la ma doon cëy la ma doon te loolaa yéeme lool kooku mu daan wax naan du wax leen ka ma doon fii ak saa di taxaw xaju fi kooku mu daan wax naan yow matula sarayro da ngeen xam ne Mbàkke mi la kooku moo daan wax ni bu ëllëgee moom borom Tuubaa waaw ba nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew naan borom loxo su tuut si ku ko séddut da nga diñee da nga fande te kenn du ko faj kookaay borom lépp kooku nag waaw kookaay aji màgge daal li nga waxtaan bari na nag daal li man daal xam naa ne li nga wax dong man daal di waxtaan kooku moo daan wax naan fii ba fu mu ku ñuul ku weex borom manto borom midel lu fi waay am fii la bawoo lu fay am fii la bawoo yaa ngi ci moomeel yi fi na nga dugal ci geneen moomeel mooy moom gi moom mbindeef yëpp njëriñul mbindeef yëpp voilà sëñ Cheikh fii mu daanele fi wax ne borom ku ñuul ku weex boromam métal boromam manto lu fay am fii la bawoo loolu daa fekk moom mbindeef yi moo tax mën ko moo tax bi nga waxee kii wax lii maam faw fasu noonu foofu da dugg kooku moo wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihi l-xuruuf nusixa lahu manaafi'al xibaadi wa manaafi'al bilaadi daani wallahu ala ma naqul wakil aji mbind mii di Sëriñ Tuubaa noccil nan ko njariñul réew yi bu njariñul Sénégal de xam nañu naan biim réew bambaaga moom ay xeet yoo déedéet réew yi bambaaga moom réew yi daa bari réew yi xamoo kenn xam ñaar di kenn daa xam lu mu toll waaw manaafi'al bilaadi xam fi na noonu tooñ màgg sax xam naa li màgg tax ñu koy tudd ak yooyu di ko waxaale te jenn la ja waaye mboolem réew yëpp foo sa as njëriñ ñawoon waaw foo as njëriñ ma sa ne fi ne nii ñi gëmul yàlla ak ku man di doon ñi saxaw mooy yàlla sax ñoom ñëpp nanga de sëriñ bee leen di jariñ waaw nusixa lahu manaafi'al bilaadi wuur du réew yi maanaam bilaadul islaam yi muy réew yi islaam yi déet bilaadi rek mboolem réew yëpp nee na njariñ la fa nekkoon nocc noon ko yàlla ma doon jariñe moo ko noccee ci loxoom teg ko ci loxol borom mbind mii ko jariñooti ci kaw adduna gii Sëriñ Tuubaa lay jariñ wa manaafi'al xibaadi ñaam jaam ñi njariñ jaam ñi kon ne xanaa kon Sëriñ Tuubaa kon mooy arrahman mi ngoog sëñ Tuubaa rahman ko arrahman yaa ngi saxam sax lañ ci de kon xanaa ko ko huwa rahman xanaa juumoo de ndax manaafi'al bilaadi ndax nafa nii wa bi yeen fa xol wara rahman kat li ko tuddee mooy ki jariñ adduna rahman xam nga aji jariñe rek ci adduna waaye ndege itam yëmut ci arrahman waaye jàll na ba ci arrahim bi sëñ waa njëriñ ndax fii nee na ëllëg yo man xeex loxo tuut si bu dee añ la kum si da nga diñee bu dee reer la kum si da nga fande dina te kenn du ko faj ndax kenn dafa war a mën a faj te mooy moom te moo ko def ndax moo waxaat ni ci ëllëg waaw suñu buy wax da waxut ak ñii xam nit ñi di diŋat di wax moom suñu waxut ak ñoom suñu nee na jaawastu naas banaa fi nit ñi waaw wamaa fi ay di naas ak li ci loxol nit ñi bàyyi na fi nit ñi ak li fi loxol nit ñi ok
ila rabbin naas dem ci borom nit ñi waaw daan ne nag lamaa wasaltu ba ma àggee ila rabbin naas ci borom nit ñi ahtaaniya nafsu naas njëriñul mbindeef yépp la ma jox muy am rapport ak bëy bi nga waxoon léegi. ok daane wa kafaaniya nag duran naas mu fegal ma lori nit loolu nit ñi kon nit ñi taxul muy wax ki fi jéggi nit ñi ak li seen loxo dem ba ci borom nit ñi kooku taxul muy wax kooku yàlla lay digaaleel moom lay waxal nit ñee sob rek di dugg ci ay mbirum ndeke ba tey itam sëñ Mor ba tey ñoo ngi ci mbindum sëñ bi daa mel ne ban tàmbalee ba léegi nag lu ñu fi wax sëñ Tuubaa nee na la ñuy wax wala nañ barab sàngam ba tey sëñ Mor waxugul waxi boppam sëñ Cheikh Diop waxugul waxi boppam yooyu suñu waxee bopp yooyu mooy yi si waa ji naan xëjul ci internet ko ci internet yooyu moom xam naa fii la xet kon ndeke sëñ Tuubaa xanaa moo tax kon gannaaw daa yor njëriñul mbindeef yi ak njëriñu réew yi kon sëñ Tuubaa loolu ku moomut mbindeef yi moom leen moomut aji bind mënoo yor seen mbindeef yi mënoo jëriñ ñëpp mënoo jëriñ kenn ndax bala ngaa jëriñ da ngay xam ke nga jëriñ ku mu doon koy moom mën ko jëriñ kon sëñ Tuubaa ndeke mooma mbindeef yi moo leen moom kon nag moomeel googu moom tekki sa baaraam bu ndil seeg jàmm rek incha allah xadim fa la ñuy dugg ndax ñoo ngi woon ci màkkatul mukarram ba agsi wàlla ci sara yu am solo yi waaye nag kon nan xam ni rek lépp mooma moomam lépp te lépp mooma te loolu nag da nga koy xam ba noppi gëm ko di ko dund bala ngay ñëw ci moom gi moom jaam ñi moom nan bàyyi ba dil seeg jàmm incha allah xadim ñëpp da daan xam ne sëñ bee ñu moom moo ñu moom de ndax tamit waaw daa mat a bàyyi xel maanaam ku baax ki ku ñëwul ci moom rek muccagoo ku ñëwul ci sëriñ bi daa muccagoo waaw yàlla na dana ki saxoo jaamu yàlla nag di ko jaar ci sunu yonent bi ak siwul ci sëriñ bi ak siwul ci sëriñ bi nee na muccagoo yow liy musalaate li lay aar li lay làq mooy ñëw ci sëriñ bi waaw loolu mooy làqee donte ma ngay jaamu yàlla ak jaamu goo man di def nag di ko jaari ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yow dama ne la fanaaneel di julli te muccagoo dama ne la at mi yëpp dee ko woor te lépp du ko jaari ci sunu yonent bi te joxoo sa bopp Sëriñ Tuubaa ñëwoo ci moom muccagoo yow kon sëriñ bi daal def déclaration boo xamante ni nee na moom ci jëmmi boppam jëmmi sëriñ bi foofu laa ñëwee dama bëgg ñu tëj jotaay bi foofu junjaale yooyu noonu muy jëmmi sëriñ bi moom waxulu ko mu ngeen moom taxu tëb rek ne xaaral may woote yàlla ci boppam moo ko jox ndigal kon nekk ci si nga ñëwul rek ok bëgg mbooloo rek nee na sax dama bëgg a leeral ok fi ni kuy leeral ko ne da ngaa fekk mu lëndëm ok ok dane amara ni rabbi bi an usarriha yàlla moo ma jox ndigal ma leeral ne bi an na nii naka man Sëriñ Tuubaa laa suñ rek sax du wax ne yàlla bi an na laa waaw bi an na nii himamun wa malaasun wa maftaha dane faman araadal xayra fii kilte yi daare di fal yalus bii yàlla ok nen yàlla mu jox ndigal ne Sëriñ Tuubaa leeralal ne yow Sëriñ Tuubaa yaay làquwaay bi yaay muccuwaay bi yaay aaruwaay bi te làqu ak mucc ak aaru yàlla dañoo jàng ku dul moom mënu ko laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wax na ko doon ko wax fa ni yàlla ki ne la kaay ma làq la xam nga nu mu ko waxee noonu ku la dóor ma dóor ku la ne kaay ma làq la ku la dóor ma dóor ko de teewul ñu dóor ko dóor la daane ñëw leen làqu ci Ahmadu mii nga xam ne ku làqu ci moom loo gis kuy dóoree bandi la dóor muy làquwaay bi waaye muy muccuwaay bi waaye mooy aaruwaay bi daane nag képp koo xamante ne bëgg nga yiw fa man araadal xayra ku bëgg aw yiw mooy lu baax ku ko bëgg fii kilte yi daaree ni ok ci adduna ak alaxira te ñaar yooyu képp am adduna moo am ak alaxira daane nag fal yalus bi kaay ci Sëriñ Tuubaa mooy accu moom muccuwaay bi rek tey addina ñaar rek addina kenn ku nekk aw yiw nga fi bëgg ëllëg yoo mën a xam kenn ku nekk aw yiw nga fa bëgg su ne ñaari nag boo ko ci bëggee fii nga koy amee ji nee na yàlla moo ko wax nee na yàlla mi yor yëf yi waxal ak mbindeef yi waxalal mbindeef yi ne leen yow Sëriñ Tuubaa yaay muccuwaay bi yaay làquwaay bi yaay aaruwaay bi te kooku day bu nee dana bu nee dunoo te kenn du ko tax a dana Sëriñ Tuubaa ngoogu lu mu wax kii leen war a wax noonu la Sëriñ Mor kii leen war a wax nit ñi gis man jàpp naa ne kii suñ ko tàmbali woon a weer waxuma sa ay at waaye weer rek ñu ne léegi weer wi waaw un mois rek waaw kay weer wi ñeenti ajjuma yi nga xam ne moom ci weer wi léegi dañoo joxe ndigal jàkk yëpp ak télé yëpp
maanaam weer rek donte weer sax duñu waxal ci sëñ bi sax waaye weer rek nañ ko jël maam ñu wax te ñu wax ci waxuma sax sëñ Tuubaa ay ca kaw de maam njëriñul sëñ bi ni mu njëriñ bindee fi ak lii sëñ Tuubaa tinoo ak lii ñu sëñ Tuubaa yoral ba noppi ne man mii maa ko ñëw leen ñu wax ko nit ñi rek benn weer waat naa gi sëñ Tuubaa ne liñ bëgg ci àddina sépp jag waaye ñàkkee wax dëgg la ñun nag ñu wóor ne sëriñ bi bind na ko wax na ko mag feeg ñi ngi ci kaw suuf gii te ñu koy gis danañ ko wax waaw man sëñ Mor damay dégg ñu tëj damay dégg maanaam ay hadis yoo xam ne dañ naan soloo nañ ko ci diw soloo ko ci diw ba ci Ibnu Abbas wala ci Abu Hurayra wala koo xam ne jël na ci yonente bi mu gars yi di ko def ay càllale ba mu agsi ci yow ñu wax ne xaddifu saxiix ak daxiif muy bu wér ak bu wér te ñëpp ñu ngi boole yëpp di ko jàng di ko wax ñu koy gëm waa te sëñ Tuubaa mi nga xam ne mutu téeméer lan moo tax suñu waxee ci mag sàngam ne sëñ Bay Jaxate nee na lan moo tax ñu ne loolu xissa wóor nu koo wax ndax sëñ Bay Jaxate nee na moom kon dut lan moo tax loolu te ñu mën a gëm naar boo xam ne dañ ñu koy wax defal ñu koy xaddis mu noppi nag dañu ko wax te mënuñoo gëm sëñ Tuubaa mii nga xam ne nee na moom loo wax du nekk ci yàlla laa ko jële ilallaahi minallaahi ayna muridullah waa léegi loolu sëñ Mor te sëñ Ceerno Jaw ngay dem mu toog ne la sama bàyyi nee na sëñ bi ah loolu mooy loolu moo gën a leer dama koo gis man léegi xew ak yabaate li xew kay mooy ñoom ñi koy wax ñoo ñàkk gëm sëñ bi ñàkk doyloo sëñ bi te na yem ci ñoom ñun moom lu mën a xew noo ngi gëm sëñ bi te doyloo sëñ bi tey yem ci moom dégg nga man damaa jaaxle mujj kii damaa jaaxle soo ne sëñ Amsa Jaxate nee na ñu la ay xurafaat ki ay xissa moom kii te ñu wax ne Abu Hurayra nee na jaar la ko càlloo la yoo xam ne xuma boo xam ne sax dëggam dëgg yow da ngaa fekk rek ñu bind ko gëm ko ci lii rek moom dafay nekk da nga def mooy sama bàyyi xissa mooy lan xissa mooy nga nettali ne sëñ Bay Jaxate de mas naa wax sëñ bi nangam wala sëñ mas na wax nangam mooy loo xam ne jàll na mu ne histoire boo xam ne lu dox ci diggante benn jamono la fekk woo ko ñu ne koy nettali amaana nga fekk ko wuute ko waaye ñu ne laa nangam ak nangam loolu mu tudd xissa xanaa alxuraan yëpp xissa la kon moo ma jaaxal nettali rek sootu xas dafa am na kay sootu xissa ak am sax kon wér na ak am lay lu wér ngeen yi ñuy wax yi yëpp daanaka jamono yonent bi day ñëw ñu maam ñu koy nettali ci alxuraan naan ko Ibrahima day defoon na nangam ak nangam fekk ko fi ci saa xissa la dañ ko nettali yàlla dañ nee na waaw Moussa xaw tuuti mu lekk sama téere bi ngir moo ci ëpp xissay Moussa xaw tuuti rek Moussa lekk sama téere bi dégg nga léegi noonu loolu xissa la kon xissa la kon da ngay xissa alxuraan sax ndeke li ci ëpp xissa la léegi kon xanaa kon war na noo mën a nangul nag sëñ Tuubaa nee na sëñ Bay Jaxate mu wax no xanaa war na ko mën a wala mag sàngam nee na mag sàngam nee na sëñ Tuubaa nee na baax ki nee na te loolu li tax ngay xam ni léeg-léeg mbir dana ci duggaale mooy masque ak lonk gi maanaam fu ma nee masque ak lonk gi rek xam nga am na ñu ma jubloo wax xam nga wax ji damaa fexe ba di ko rafetal am na ñoo xam dañoo bokk ci masque ak lonk gi dégg nga ñi bokk ci masque ak lonk gi ñooy def yooyu mooy ñu wax la dara ci sëñ bi nga fay nekk di sikki sàkkaaka wetal ñàkk gëm sëñ bi la waaw ñàkk gëm sëñ bi na yem ci ñoom ñàkk koo doyloo na yem ci ñoom bokk ci masque ak lonk gi bokkut nan fexe ba bokk ci goog yat gi gu jub gi xocc moo tax Cheikh Mouhamadou Fall aji maak ji waxoon na ko bul soxla woo maa bi mu koy àbb benn téere mu ne ko bu ci xool ba xooloo ci luut baatum hudan ne ko moo njëkk ci téere bi de waaw boo ne alif lam mim saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin daa ne ko mosoo gis ñu ne gone yi wàcc leen ron gi njub gaa ko may ñun nag nan moo tax ku baax ki la ne woon alxuraan ñaata xaraf la xam nga loolu kon ko laaj nga gàkk mu ne ñetti xaraf rek yaa ñetti masque ñaata masque la waaw ñu ne ñetti masque rek masque ak yet gi mooy ñu jub te dootu ñu dëng mooy jullit ñi masque ak lonk gi mooy gi ma doon wax léegi naafiq yi dañuy jayi rek feruñu fenn dégg nga naafiq rek koo fi gis muy wax di wetal sëñ bi ci goog lonk gi la bokk naafiq dégg nga goog néeg gi mooy yéefar yi ñoom moom seeni xol dañ koo tëj yéefar yi duñ gëm dara moom taxuñu ñuy wax mooy ñi nga xam ne neen ay jullit lan ñoom neen lislaam la ñu mbubboo te duñ la tuddal sëñ bi di bere du def seen yi fi bopp ak yooyu xam am na ñun ci xam ñooñu ñu ngi ci biir masque ak néeg góor gi fi mu ne nii dégg nga masque ak lonk gi nag ku baax kii nee na bu ci yonente bi amee la mbëgg day damu cet la mu tàlli ñu doon jullit léegi nag fi mu ne nii kii def kenn la moo tax waaw muy Ahmadu fi mu ne nii maanaam masque ak lonk góor gii ku ci am dimbal faaw ñu damu cet la nga doon murit saadix bu gëm sëñ bi bëgg ko doyloo ko yem ci moom mu yet gi mooy noonu ñu doon masque get mooy noonu dégg nga loolu moo tax maanaam kon ñun fi mu nekk nii foofu rek te baax gis nga koo fi gis mu lay wetalal sëñ beeg di def ay yëf yëfaat daa xamul dara waaye ñun sëñ bi doy nañu sëkk waaw sëñ bi ñun li ngeen leen fi wax léegi ni yàlla dafa am solo waaw xamal noonu nga xam naa nag ñoo gën a niiw gëstu ci yoonu murit ñun
ñun ñoo ci gën a néew gis ñoo ci mujj judd itam waa nañ fa mën a xam xaat lu mel nii te ñi nga xam ne ñoo njëkk ci yoon wi dàqu ñu gëstu te xamuñu ko ba noppi man laa wax te naar yu njëkk yi nga fekkewuñ ko mën na caa wax lu leer nañ lu kenn du din damaa bëggoon dugal benn lay bi rek mooy fi ma doon jëm si noonu sax Sëriñ Alxaaji Mbàkke mii Xaadimul Xaadim yàlla na fi yàgg loolu ñoom dañ di ay sampi aji màgg ji dégg nga la fi nekkoon jugu fi de ku mel ni Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Saayo dégg nga tudd ku mel ni tamit ay Sëriñ Moodu Kara ñoom ñooñu rek ñoom ñëpp ci lañ bokk Sëriñ Moodu Lo ñoom ñëpp rek ñun suñu kilifa yooyu ñun damaa bëgg ñu xam ne ay ci Sëriñ Abdul Karim ñun ñooñu leen am di leen ndamoo di leen puukare woo suñu kilifa gi yàlla na fi yàgg loolu te wér Sëriñ Ceerno Jaw Paxa maanaam kenn ku ne li nga am gëm ko doyloo ko te di ko ndamoo ko puukare woo dégg nga gendarme sax bu gisee seefam di ko tóojal policier noonu ñun suñu kilifa yi leen am Xaadimul Xaadim mii li mu bind Sëriñ Abdourahmane bu doon moo te yàlla na fi yàgg loolu te wér li mu ci wax dégg nañ ko nee na bu leen jàpp ni murid la rek bu bëgg sëñ bi noonu di wax lu ko neex nii rek di bind nee li muy wax lépp da koy wérlu ba mu wér daal ne téere mi lu mat a jàng la kon man léegi gi may def mooy ñu xam ni nan jéem a gëstuwaat sëñ bi gis nga téere yi Xaadimul Xaadim yi boo ko wecc ko da caa def wér na def ci wér na lool def ci siiw na def ci loolu mooy gàttal gi def ci wér na muy juróomi mandarga yoo xam ne xissa boo jàng fa sansa da nga xam xissa bi fu mu bawoo dégg nga waaw loolu day mel ne bëgg naa nga def ci ab leeral tuuti mooy diggante wér na ak wër na am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci bëgg sax tënk mbirum sëñ bi fu ñu gisee baatub siiw na sax duñ ko gëm déedéet waaw loolu waaye lan moo waral si léegi dafa def waaw siiw na gi maanaam dafa mel ni ci ni mu ko leerale xam nga bu dee wér na lool moom kenn ku ne xam ne mbindum ku baax ki lay bàyyi ko mbaa doomam wax ko dégg nga bu dee wér na mooy mag moo xamante ne bi dafay fekk ku baax ki dégg nga fi mu ne nii bu dee siiw na nag waaw mooy loo xamante ni bii ñu ngi koy waxtaane maanaam mooy loo xamante ni bii ki ko indi déedéet boog teg wër na siiw na mooy ki nga xam ne ki ko indi tey maanaam kuy sàmm diineem la seen laaj loolu la njëkk a wax dane kuy sàmmonte bu baax moo ñu nettali xisa bi jëlee ko ci mag moo xam ne da koo jëlee ci ku fekk dégg nga maanaam loolu mooy tax muy bind siiw na ngir nga xam ne kon xisa bi ki mu jaar mooy maanaam ku waaw dégg nga waaye tekkiwul ni waaw waaw fi mu jaar waaw kay loolu la ci mandargaal rek tekkiwul ni wérut ndax léeg-léeg seen laaj yi xam nga nu muy def daan siiw na ci wet wér na ci wet wér na lool ci wet daan léeg-léeg mën la xam nga loolu mooy lan siiw na ci wet mooy ni mu ko jotee léegi sax da ngay jàng benn xisa mën la siiw na daan la waaye wér na lool li tax mën la siiw na mooy xëy na waaw am Sëñ Mortalla mën na koo indi mën na koo gëstu Sëñ Ceerno Jaw indi ko moo xam ne lii ki ko indi kuy sàmmante la te jëlee na waaye mu bind siiw na waaye lex maan la wér na lool mooy da koy gis ci mbindum sëñ bi moo tax muy bind siiw na ngir ni ma dikkee ndax ma ngay sàmm la moo waxoon ca téere ba dégg nga daani waaye wér na lool waaw daani waaye wér na lool ngir lan gis naa ko ci aw bayit sëñ bi bind ko kon daal ma dégg mooy kon du caagee ni ne su nee siiw na rek si léegi da ko indi ngir ñàkk leer si léegi mooy kook du bind lu wérut waaw déedéet ndax bind soo ko defee ba mu xas a jàll jeex na kon dalay tegtal ne la maa ngi lay waxaale ci biir nga xamaale fi may jëlee wax ji ak ci ki ma koy wax ku mu doon waaye kon loola ñi koy defee tam nan xam ne tekkiwul loolu la muy tekki mooy nga ràññeen lay ci fan la si lay di jëlee xisa waaw léegi nag kon nu nga waxee ndegam waxtu waa ngi ñuy bëgg a dab maam laa biire gi mooy maam ngir yàlla ak yonente bi nan fexe ba gëstuwaat aji màgg ji waaw man ko damay bëgg a jomme xam nga fi mu ne nii wax dëgg gistu sëñ bi soo koy def liñ fi wax lépp da nga ci xam sax loo xam ne amaana ñun maanaam ñun xamagun ko ndax ñun ñi fi mu ne nii dañuy doog a tàmbale ñun ku nekk xam na ni dañuy doog a tàmbale ñun te dunoo fas yéenee wéy nag di dund ci sëñ bi di ko gëstu di ko jéem a xam ba mën a toog di gindiwaat jaam ñi ci aji màgg ji ban xam ne mooy kan te loolu lan fas ci sunu dund yàlla nañ ci aji màgg ji dimbale waaye lay biré boobu moom ba ci njëkk mooy fexe ba di gëstu sëñ bi di jàng xasida yi gën a xamaat Sëñ Mbay xool Sëñ Mbay li mu way Sëñ Musaa Ka li mu way ñu mel ni Cheikh Samba Diarra Mbay li ñu way Sëñ Mor Mbay Kayre ku mel ni Cheikh Amadou Yow Paxa kenn ku ne bind Sëñ Fallu bind na Sëñ Basiru bind na Sëñ Baara bind na kenn ku soxna May mënatu bind na xam nga ñi kenn ku ne bind na sëñ bi ba léegi tout temps yaa ngi bind suñu classe gi te léegi lépp nag amul ci génn suñu baax wallaahi ma bëgg daal ñoo xam ne daal ñiy teeglu kon nag ñu ngi ni mu jëndalu jotaay waaw waaye waxtaan wi ñuy waxtaanu ngir lan bëgg bës wala ñuy teg fenn ñun sëriñ bi la ñuy waxtaanee ku baax ki moom la ñuy waxtaanee ñun waaw
bëgg waxtaani woon ko ngir am lu ñuy jox wala ragal wala làqatu di ko waxtaanee wala xëy demee noonu fu mën a toog ak fu mën di doon tamit lii ñuy wax ci Sëriñ Tuubaa la ñuy wax suñ pas-pas yi bopp wax naa ko xalaatuñ koo wax xaju fi waaye fun ñu man di woo pour ñu def déclaration rek ñëpp xam ko fun ñu man di woo bu ñuy waxtaan benn thème la na am te moo di sëriñ bi kenn la moom la ñuy waxtaanee ñun Sëriñ Tuubaa kenn la te ci mbindam lañ koy teg ak mag ñii nga xamante ni ñoo ko toppoon waaw léegi nag moom wax ji mi ngi noonu suñ mën taxaa bu toogoon ñun ñëpp dañuy waxtaane sëriñ bi la ñuy waxtaane rek waaw dama bëgg ñëpp maa xam ko rek maam bu toogoon di waxtaane sëriñ bi xam nga waxi woon waxi pas-pas dañ leen maam lii ñuy wax nii mbindum ku baax ki la waaw mbindum ku baax ki la te ni ñuy waxtaan nii toog nii ma jàkkaaroon am suñu sëriñ ñuy waxtaan ci sëriñ bi suñ jàkkaaroon suñ mën taxaa mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ bi yàlla fi yàgg lool waaw yàlla fi yàgg lool noonu la ñuy waxtaanee moom ci sëriñ bi ndax moom ko gëm Sëriñ Tuubaa la ku ko doy loo la te neex na moom mooy suñu roy waay lu mu waxati xam nga nag dañuy wax waaye nag nekk noonu noyof suñu xalifa fii bu baax fii dégg nga li mu wax li mu wax de xanaa gars yi dégguñu ko sax Sëriñ Muntaxa nag ñëpp xam ak njàngam ak yooyu na doon kim yooyu waaye Sëriñ Muntaxa nee na ëllëg yi ma xeer waxut fii de ëllëg la wax xam nga fii réewal waaye ëllëg nga xam ne moom kenn ku nekk yàlla rek ngay xëccoo ñëwaat yi ngeen soo amee Sëriñ Muntaxa mooy soo amee beneen su fa amee yërmande yàlla am fa gërëmul yàlla jéggalu suñu borom te amul gërëmul te nee na amul benn ngërëm borom Tuubaa nee na da ko fa saf dara moom Sëriñ Muntaxa yow mënta ñàkk Sëriñ Tuubaa laa mënta ñàkk Sëriñ Muntaxa nee na mënta ñàkk moom mën naa ñàkk ko ne moom moom Sëriñ Muntaxa ak la ma waxoon Porokhane daa jiital maam li mu jiital moo di daa jiital yërmande yàlla da ko daa yéege ngi njéggalug yàlla yërmande yàlla ak ngërëmal yàlla ba noppi ne yii yëpp su ma ko amee te aw ma ngërëmal Sëriñ Tuubaa du ma saf dara ngërëm li sax ci ku baax ki la ko jëmale ngërëm li sax ci ku baax ki la ko jëmale yow xam lu mu wax ci yàlla waaw yërmande mag ak njéggalam daa ne foofu laa yem ak moom kon foofu yem ak yàlla daal di wax ne su ma ko amul ngërëmal Sëriñ Tuubaa du ma saf dara ngir moom laa mënta ñàkk moom la mënta ñàkk isa ngi dégg maam baatu moom laa mënta ñàkk lan moo tax mu jiital yee ba noppi daan ne lii laa mënta ñàkk Sëriñ Muntaxa wax na fa lu xóot xam nga su ma amee baraade su ma tarmos bi su ma ko amee am glacière bi nii waaye pot bi la mënta ñàkk mu yii nii yëpp mën naa koo ñàkk waaye pot bi daal mënu ma ko ñàkk waaw mun naa su ma amee pot bi waaw doonte amuma yi itam am naa lépp ndax Sëriñ Muntaxa nañu waxaay nu mboolem ñu njëkk a wax mi ngi ci biir am lee soo amee lee lare waale nga lee waaye doonte am nga it amaaroo bee amoo mënu nga am li nga bëgg waaye Porokhane nam fa Porokhane sëñ bi xam naa kay waxtu yoo jot sax waaye danañ ñëw waaw danga may indil xisa boobu ñu daanee la ci bu ndil waate ubbee waat ci Sëriñ Muntaxa mat nay ubbee de ndax Sëriñ Muntaxa dañuy xam ne nag xam nga Cheikh Mouhamadoul Muntaxa dañuy xam ni moom itam li muy wax fu wér la koy teg Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mii kii gars yi xamuñu ko de dégg nga lu mu wax Porokhane xam nga baatu bi yaay xëti borom tam daa xam nga daa tënk lépp dëgg la ndax suñu taay tànn xalifa du yii de waaw nee na xalifa Sëriñ Tuubaa bala nga koo doon dañuy dajale mbindeef yëpp ba ñëpp dajaloo la wax ñu teg leen ci balance seeni maqaama ñoom ñëpp teg leen ci balance teg leen genn côté bi benn wet gi jël la yow mi nga xam yaa war a nekk xalifa ku baax ki nga toog ci benn bi fekk watoo leen ñoom ba ñëpp jëm ca kaw doo toog léegi Porokhane Porokhane Sëriñ Muntaxa nee na xalifa bi sunu xalifa bi yàlla fi yàgg te wér waaw sunu xalifa bi nee na képp ëllëg yomal xiyam Sëriñ Muntaxa nee na ëllëg yomal xiyam nee na suñu defoon ab géew nee na yàlla taxaw nii yonent bi taxaw nii sunu waa ji borom Tuubaa taxaw nii nee na yàlla woote yonent bi woote ku tedd woote nee na ma romb leen fa ñoom ñaari ñii wuti Sëriñ Tuubaa daan nag te loolu nag moo ma doy ñu ne xëy na ëllëg dana ñëwaat mu ne te dara mënumaa doy rek dul loolu te loolu Porokhane la ko wax te dafa wax ni gis nañ ko waxee rek bu yàlla taxawee ni yonente bi taxaw ni sangu mi def yëpp Sëriñ Tuubaa taxaw ne ma romb leen fa waaw ma romb leen fa dem ci ku baax ki gars yi di yuuxoo mu ni teg mu ni moo ma doy gars yi nag man te ma dara mënumaa doy loolu
waaw loolu moom mooy bu yàlla ak yonente bu woote woon mooy ni ko leer ni ko gën a leerale léegi rek ngir ki koy diglu ak nan dem na ñu jëliwaat son yooyu ñu diglu ko bu baax ñoom waaw waaye daal kon foofu mat naa yem séeréer bi di gars yi wax daal bu ma neex na moom ñetti mag yooyu man neex na ma lool séeréer bi lu mu wax waaw mooy ñett mag yi tegoon ne bu ñett mag yi suñ ko tegoon koy toog mu ne yonente bi yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa ñu ne ko buñ bind woon benn bi mu des ñaari kan mooy toog mu ne yàlla ak Sëriñ Tuubaa ñu ne bu ne woon ba mu nekk benn bank képp kan mooy toog mu ne en tout cas sama sëriñ du taxaw oh góor loolu moo baax kon nag ñu moo baax kon nag loolu la wax ñu yem foofu kon foofu rek a baax de ñoo ngi tudd baax xam naa waxtu yi sax tegal na juróomi minute waaye jotaay bi moo am solo lool rek ñu loolu daal li ñu jublu rek mooy xam ne ni lépp ku baax kee rek ndax lu mën a doon ñun fi mu ne ñun ab séeréer bu wax pël bu wax joolaa bu wax sëriñ bi lañ ci yëg waaw ñun sëriñ bi sax lañ ci yëg ndax léeg-léeg may leeral gars yi ba yàgg ma indi leen loo xam aw léeb la waaye léeb woowu bu ma ko déggee man bu ma doxee ba déggu lépp damay xool na ma ci mën a jariñoo ci sëñ bi ndax fan yii rek yaakaar naa am na bu ma leen ci doon leeralaat ci sunu dox bii ñuy dox mooy ñu bañ a naagu bañ a gestu bañ a tiit bañ a jaaxle ci jëmm ju xorom laa ko déggee rek muy wax ni nee na ab àll boo xam ne daal nee na golo gaynde ko doon dàq àll bi li muy yaatu genn garab a ci ne nee na muy daw di gaynde gi nee na golo gi di daw xelu bakkanam di daw ba nga xam ni nag agsi na ci garab gi te wóor na kon gaynde ko moom buy agsi rek di ko jëfandikoo moom nee na mu xool nag ñaari meetar téye mu àgg ci garab gi xelam dal nag muy naagu dégg nga ne maanaam li tax naagu bon nee na dafa agsi mu wóor ko su tëbee dem ci garab gi nee na mu naagu daal di gestu di mbëllee gaynde gi far weesu garab gi nag te àll bi amatul garab te loolu ki ko doon nettali Sëriñ Sidi Muxtaar la ko nettali xam naa vidéo yi am na ñoo xam sax xëy na ñu gis ko léeg-léeg yooyu mel noonu gars yi gis ko waaye lu man di am maanaam loolu li ma ci doon jàngal mooy dama leen ñun fi ne ci sëñ bi naagu booxut boo doxee ba jàpp ni sax dara nga wala xaw a naagu rek bu moytuwul lool dana la dal moo tax ñun kenn ci ñun moom xëleetuta naagu ku naagu daagu ku daagu taxaw ku taxaw ñu raw la waaw péage bi boo ci daw jógee Ndakaaru jëm si Touba loo dëgg sa boo accéléré ba am waaw lu met yaa ngi daw 110 wala 120 boo tegee tànk dara rek gars yi romb la kon nag ñun nan fa si yéene gën a dox te bu nu gestu kenn bu ñu xool kenn ni makk ci sëñ bi képp lu waaye am nag na jël téye ñun sëñ bi doy nañ waaw ñoo ngi waaw mooy la dof boobu waxoon de dof sax waaw mu ñaari dof yi àndoon ñuy dox ba ci yàgg gis nataalu sëriñ bi kenn gën a ko mën daal kii daal moom mu ko xamee ba tey moom xanaa du toog moom ba ma ko gisee ba ma ko xamee ba tey daal nii laa nii dee taxaw rek mënoo kii bu tooyee adduna tukki te ñooñu duñu dof walla man man diglu dof yooyu sax daal moom mu gën a foofu te du ko sax ñooñu def la ñu ngi def ñu nit njaay mu ngi ñoo ñoo gën a nit ci nit ñi xam nga kan mooy dof waaw dof yi xam nga ñu mooy ki fi xam sëñ bi na nga fi ñëpp fa xumlun jahulun laa yasaalu mis lawu daal yaaraa iman mis la sayri mahlan daan ne fa lasta tarahu waaw daane nag képp koo xam ne nee na yaa ngi wët ku mel ne Sëñ Tuubaa romb ko fi nee na fa xumlun jahulun dof bu réer nga dof bu réer dof bu réer keroog wallaahi lu wér keroog damaa ñëw ci jumaa ji altine jaar fa am koo xam ni daf may nettali ni ma fii de booy doxee teggin nee na daa am ku ñëw li nga xam ne day am ñuy nuru dof duñu dof de li sincère mi wax ñoo di dof nee na daa am ku ñëw taxaw daa dugg ci jumaa ji yéeg ci escalier bu gudd boobu bi ñuy wax xul huwallaahu ahad nga xam ne sëñ bi lépp ma yéeme escalier boobu ci sow fi booy dugg boo tegee tànk da nga naan xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad àgg ci kaw bu dee bi féete kër Sëriñ Saliou da ngay ñëw ni inna a'taynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar àgg ci kaw nga xam ne ndeke escalier yi sax booy xool day feeñal maam kenn sëñ bi ndeke sax escalier yi du neen boo ñëwee ba ci biir boo jëmee ci suñu bureau bi ñun da ngaan bismillahi rahmaani rahim escalier bi mat dégg nga escalier yi jumaa ji benn bu ne fi mu ne am na lu muy jàpp moo xam nga xam ko ak nga ñàkk koo xam dégg nga nee na nag daa am ko mu gis mu ne ci sow bi nee na dugg si di waxtu mel na kuy waxtu nee na mu ñëw di ko jénne agsi rek arsale ko kay jënal fii nee na mu ne ko nee na moom moo mu ne ko wëlbati ni ko yow yaa di dof ni ko ñun nga xam bu suñ xel dalee bu suñ xel jaxasoo
xaw a mel lu fi nekkul bu ñëwee ci ki nga xam ne mooy dalal xel yi sunu xel dal nga ñëw di ma jénne jumaa ji nee na kooku nee na te ki ma ko nettalee da koo fekkee nee na mu ne ko wax nga dëgg daa keneen ki ni ko daal di ñëw ko waxtaan ak moom kaf ak moom bàyyi kee moom ko damay bañ a tudd seen tur ndax amaana ñu déggu daal di waxtaan ak moom kaf ak moom ba ànd ak moom ñu jénn ci sow bi te xat dëmmut li ma ci doon wax rek mooy ay teggin mën nga koo amee lu ne waaye ci biir net li boobu ma net li mooy ñun ñi nga xam ni bu nu kiyee sax waaw suñu xel bu ñëwee fii suñu xel daal ma sama xol dafa am lu mu yëg waaw kon nag ñu tàggatoo tey de xam naa ne moom liñ ci tegaat bëri na lool de waaye nag alhamdulilah xadimi waaw mu daal santate aji maag ji nag kon suñu moor ñu tàggatoo man daal xam naa ki noppee wax ci ku dul sëriñ bi génn ci ñëpp ak lépp jàpp kenn képp di boroomam borom Tuuba mii nga xam ne moo nu amal te tamit doy no bëgguñu fenn lenn ñoo ngi xamal ñëpp daal ne leen maam la ndegam ñi fi ni wàccee sunu kàddu la daloon dof booba noona ca garab ga waaw muy ba mu toogee ca taatu garab gi di dallu ak jinne bu wàcc di ko jéem a jommal ñëw def ay mbiram rek manière am waaw ay manière am def ba sonn moom woo ko ne kaay ma dimbalee la dara gis nga man mi dañ maa jommal ba ma toog fii ci taatu garab bi daana ko nag fee nag am nañu jommeegul da ngay dem nga jommali leen ñun loolu moo nu dal ci sëriñ bi ay téereeg jàngi arabi saudi foo man di làkk ak loo man di am daal lu mu mën di doon boo nuuxut sëriñ bi duñ la diglu waaw ñun daal ci kon ñun dof nañ ci sëriñ bi waaw ñu dof xam na noonu dof ci sëriñ bi waaw kon noo ngi jaajëfal murid yëpp wallaay Sëriñ Fall ne woon na dof def ci sëriñ bi def sëriñ bi def ci yow waaw kon xanaa yàlla na sëriñ def ci noonu kon waaw mboolem lay ngëneelam te gën ci noonu yàlla na ko def ci noonu ci doole xasaayid yi moom daal suñ Mor fi nga daanee rek kon daal noo ngi nii daal ñun daal amuñu kenn xamun kenn jëmun fenn itam ci ku tedd ki lañ jëm lu mu am doy na noonu su amee sawara sa bëgg na waaye yàlla ñun suñ caanu neex maam noonu suñ biiru neex daal maam wax koy ñun ñu daal ñoo ngi nii waaw kay dañoo woowle maam daal dañu dëgër bopp daal dañoo ñékk maam ñun dañoo ñékki sëñ bi waaw loolu naan ni yow da ngaa déjjërle waaye noonu dañoo déjjërle gi sëñ bi waaw noonu daal ku am àjjana baax na waaye noonu daal suñ biiru neex donte moom suñ bi rekk la moom suñu daal neex ñu àjjana neexul sawara neexunu xaalis neexunu ëddina ñu lu neex mooy sëñ Tuubaa képp ku nu bëgg nañu bàyyi ak sëñ bi ku nu bëgg a tàggat bàyyi nag sëñ bi ku ni woo itam deen woo gi sëñ bi lu it moom yàlla na lu ñu suñu Tuubaa musal man nag daam la ma bëgg maa ngi jàll tuuti ndegam ñëpp koy dégg muy rëkki rek nañu bañ a toog teg man di ma wax ci lu jëmo ci sëñ bi fii yooyu boo ma koy wax ni fii loo xam ne jëmo ci sëriñ bi yaa ngi may tardel te yaa ngi may déranger tamit te xam ne yaa ngi li nga may wax noonu mi ngi may sonal daal te man sama xel mi naa bëgg nga maam dama la koy ñaan rek waaw ngir ko baax ki rek maam kuy waxat rek man daal nekkee ci sëñ bi di wax rek kon si sant nañ xam naa wax lu bari kon ñoo ngi leen di jox dig ndaje gaaw bii ñu jëm su dellusee neem soob na aji màgg ji nga xam ne lu ko soob rek lay def yàlla na fi bàyyi te doo suñuy fan te wéeru suñuy cër ak ñi nga xam ne ñoo doon teewlu ñun ñëpp rek xëy na suñu Cheikh da leen sant góor ak jigéen mag ak ndaw ak mboolem fi muy jàll ci YouTube beeg internet bi fu mu mën a jàll rek ñoo ngi ne siyaara te kenn ku nekk ñoo ngi lay fekk di la ñaanal bëgg suñu tàggu tar ñoo ngi ñaan ci kaddu yi daal képp ku ko diglu yàlla na leeral sa xol ci bëgg Sëñ Tuubaa ba loo jàppoon nga bàyyi ko jàpp Sëñ Tuubaa ku mu fekkoon nga jàpp sëñ bi itam yàlla nga gën a dëgër këcc rek ci Sëñ Tuubaa waa axir daxwaana